li ma tàmbalee sama wax léegi mooy dama jàng benn laaya boo xam ne yàllaa ko wax daf ne fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla yàlla mu ne nañ daw jëm ci moom ma bëgg a poser une petite question bala maa jàll ci kanam fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla ndax ci kanam lañ jëm ndax ci gannaaw la ñuy dem ndax ndeyjoor ndax càmmooy wala dañuy naaw wala dañuy dugg ci suuf si doyagut parce que yàlla daf ne fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla mais daw ci jëm ci yàlla fan ndax néegi yàlla bi la ci jumaa ji ndax ña fa dem àgg nañ ci yàlla néegi yàlla bi mooy jumaa ji bu fajaree nit ñi dem bu tusubaaree ñu dem bu tàkkusaanee ñu dem bu timisee ñu dem bu géeyee ñu dem ñi xër sax danañ fa def yeneeni waxtu ndax ñooñu yegg nañ te ku yegg ci kuñ mën a gis nag da nga ko gis te yàlla bi muy xamle boppam daf ne mooy awalu ne mooy aaxiru ne mooy zaahiru te zaahiru mooy maa yura bil ayni le visible ce qui se voit luñ mën a gis yàlla mu ne moom la kon ndax boo demee ci jumaa ji dana tax yow nga yegg ci yàlla ba mën koo gis pour ñu mën a xam fi ñu yàlla di orienté daf ne fa firru ilallahi sans orientation donc suñ bëggee orienté wu pour daw jëm ci yàlla fuñ daw jëm benn baawoon xam-xam ne fa firru ila kaamilil asri da ngay dem ci aji mati jamono ban jamono ndax âge primitif la ndax 15e siècle la ndax 16e ndax 17e siècle la ndax 18e siècle la ndax 19e ndax 20e ndax 28e siècle ndax 100 ans ci kanam ndax 1000 ans ci kanam ndax 2000 ans ci kanam kañ la kon ñi amul chance yi fekkee ne junney at ci kanam lañ war a dem ci kaamilul asri kon ñoom luy doon seen soor su fekkee ne passé na kon ñi fi nekk luy doon seen soor loolu tam lu jar a xam la parce que yàlla moo ne wax ne daw leen jëm si ci man ñu war a xam buñ dawee jëm ci yàlla fuñ jëm ndax ci jumaa ji est-ce que doy na rek dem ci jumaa ji non doyut parce que ña fa dem ñoo dàq weddi yegg ci yàlla parce que yàlla ku ca yegg dootoo weddi daraam mais bala maa jéem a dugg ci tontu ci détail yooyu man ndokkeel leen ci jotaayab diide bu nekk baax na weer woo ko defit baax na mais weer wii yonent bi moo wax ne ar rajabu shahrullahi weer wii weeru rajab bii mu ne mooy weeru yàlla yonent bee ko wax ne shaabaan mooy sama weer man yonent yàlla muhammad waaye ramadan mooy shahru ummati sama xeet weeru koor mooy seen weer pourquoi yàlla moom 12 mois yépp tànn weer wii ne mooy weeram ci làmmiñu yónnantam te yàlla moo wax ne wa ma yantiqu anil hawa du wax ci coobare boppam kon lu yónnant bi wax sañ nañoo wax ne ci kaw la jógee weeru rajab nag am fooram yu garaaw bokk na ci fan bu njëkk bi soo ko wooree ñu bindal la ku jaamu yàlla ñetti at deuxième jour bi soo ko wooree ñu bindal la ku jaamu yàlla ñaari at ñetteel bi soo ko ooree ñu bindal la ku jaamu yàlla at donc ñetti fan yu njëkk yi ci weeru rajab soo ko ooree ñu bindal la ku jaamu yàlla juróom-benni at xanaa loo sàggan nag jaamu yàlla juróom-benni at suñ la ko bindalee ci benn weer nga toogaat 11 mois mu yegg si at nga defaat ko xanaa wax dëgg yàlla nag say baax danañ ëpp say bon li des ci weer wi bés boo ci oor ñu bindal la ko weeru yàlla woo jaamu yàlla weer wii ci la yàlla rañaanee yónnantam bi mu dem sidratul muntaha dem qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa fii la woon ci weer wii la woon julli li muy foor weer wii lañ ko wàccoon tànneewuñ ko ci koor tànneewuñ ko ci beleen ci bii lañ ko tànn ci la yàlla wàccee julli ci yonentu yàlla muhammad muy 50 prières par jour yonentu bi jógee ci boromam jëm si ci jaam yi jaar ci Muusa ne ko juróom fukki julli moom saw xeet dana diis ak ñoom
da ngay dellu ci sa borom nga ñaan ko lentulu ko mu wàññil la ko mu dëpp dem ci yàlla yàlla wàññil ko 10 mu ñëwaat Moussa ne ko 40 sax bëri na mu demaat yàlla wàññi 10 mu ñëwaat mu ne ko 30 sax bëri na mu demaat yàlla wàññi 10 mu ñëwaat mu ne ko 20 sax bëri na mu demaat yàlla wàññi 10 mu ñëw mu ne ko 10 sax bëri na dellul sa borom wàññi su wàññiwaatee 10 day jeex mu dem yàlla xaaj ko wàññi 5 mu des 5 waaye yàlla du maye nangu soo julli woon juróomi julli yàlla daf lay soo julli woon juróom fukki julli yàlla daf lay fay juróom fukki fay kon su ko wàccee ci yërmandeem ak lewetam ba defal la ko juróom soo paree moom daf la koy fay juróom fukk loolu ngeen di dégg ñuy wax ne ku lebal yàlla benn mu fay la fukk weer wi la woon yonent bi dafa yow romb sëg yi ba mu yàgg mu jooy jooy yu métti saxaaba yi jaaxle ne ko sang bi looy jooy mu ne ñii tëdd ci bàmmeel yi ñu di leen mbugal te dara yóbbeewut leen ko rek lu may weeru rajab musuñ koo or ci bëccëgam bi musuñ koo naafile ci guddeem gi loolu rek moo leen ko yóbbee suñ ko defoon rek duñ leen mbugal ci bàmmeel ñu ne ko kon weeru rajab or ci bëccëg bi wala naafile ci guddi gi dafay jaar sa diggante mbugalam bàmmeel yonent bi ne leen te bu saxee borom dem aljanna kon nag su ngeen tànnee weer boobu ngir taseeg man maa am chance man mi taseeg aarif yii ñu di ma xool ma di leen xool ci weeru màgg wii suñ nuyoo woon ñibbi itam yàlla mottali yéene yi mais comme li lëj dafa bëri nañ jéem au moins ñu lijjanti ci ñaari buum dem bu keneen ñëwee lijjanti ñaari buum dem bala ñoo jeex poqay bi lijjantiku ñi bëgg a ëcc man caa defar mbubb muñ sol mbubb mi di taar ñeel leen ñi ngi ndokkeel mag ñi nga xam ne gis nañ ne seen doom ñi ngi ci dara ñu déplacé wu ñëw ne xaaral ma jege ji leen seet parce que mbëtt ak bar dañoo nuroo mais bokkuñ xaj ak till dañoo nuroo mais bokkuñ comme oote fu nekk lay jib bu say dem di dem ci fenn na nga sol mbubbam responsabilité parce que yonent bi moo waxoon ne kenn ku nekk ci yéen sàmm la te yowmal qiyaama danañ ko laaj caawam ngam yore woon kon responsabilité bi waajur wi nekk mooy sa doom bul ko gis mu dem ci dara nga ne déet demal ba li ngay wax déet nga gis ko safut li mag ñi bëgg nga door koo wax déet su ko safee ba max ko ca su yéexee génn sax fekki ko ca barki démb dama dem ci benn dëkk benn waay wax ba mu yàgg mu ne man dey ku bëgg Baay Ñas laa waaye dama nekk ci sëy te sëy bi tasu ma ne ko te jullit bu yoree sëy ba pare amaat beneen jëkkër ma ngay njaaloo mu yuuxu jóg dem ma ne ko waaye nag da nga am jëkkër mu nekk clochard di daanu ci mbedd mi nga muñ ay at xam ne kii du ko te doom joo am ci moom mat naa nekk mudminil xamr nga tànn yow ku sell ku baax kii ànd ak nit ñu baax ñi bëgg lu baax nga ñaan ko baat bu la mayut nga summeeku dem sëyali kon xam ne jikkoom neex na yàlla kon changer jëkkër mën naa am waaye dafay fekk bee tas nga door a jëm ci fii ñi dul sóoraale loolu nag toujours dañuy juum gannaaw bu ma leen ndokkeelee ci weer wi ba pare wax ne yónnantu bi moo wax ne boroom xam-xam yi ñoo donnu yónnantu yi te ku donn nit lam yore woon moom ngay am ku donn borom nag ngay am ku donn boromi oto ngay am ku donn boromi kër ngay am ku donn ku am baar nga am demeet bam jeex wërsëg yi ngay donn kañ ndax da nga ko jël doo ko jël ndax dëppoo na ak diine dëppoowut ak diine mais ku donn nit lam yore woon ngay jël te yónnant bi ne na borom xam-xam yi ñooy donn yónnant yi kon ndekete yónnant yi duñ dee seen mission day continuer yàlla teg ko ci yeneen i mbagg ñooñu ñooy borom xam-xam yi mu des nag kan mooy borom xam-xam nit dana mokkal alquran di toog di lal di firi ñépp naan gongo nekk faqih fatwa boo ko yóbbul mu àtte ko julli gu jamaj mu mën koo jàng boo ko indi leen miraas mu séddale la ko ci yoon masala moo ko laaj mu wax ko
waaye xam-xamam yépp li ci téere yi la te loolu àggagut ndax yàlla ba muy wax daf ne iqra bismi rabbika xoolal yàlla orienté wul la ci kawnu bi daf la delloo ci boppam kon li nga war a njëkk a xam mooy kooku li njëkk ci alquran mooy iqra bismi rabbika jàngal sa turu borom te damay wax ne ku la wax sa turu borom ya le nom di am na lu ñu wax te waxuñ Abdou Aziz su nit taxawoon ne la kee di wax nga ne ko lu muy laaj kon jëmm mooy kan booy tontu da nga koy jox tur ne ko bàyyi tuuti la su nit taxawoon laaj tur ne kuy bàyyi tuuti tur la laaj da nga koy joxoon jëmm ne ko jëmm jaa nga ne ku laaj tur ñu jox la jëmm ku laaj jëmm ñu jox la tur kon tur égal jëmm kon su yàlla ne jàng leen tur wi waxaale na la ci ne jàng leen jëmm ji mais jàng jëmm yàlla ji mooy ne menteng ci biir jëmm yàlla ji te loolu ci alquran la nekk mën naa am dana fi xaj bala ñoo jeexal yónnantu bi mu ne boroom xam-xam yi ñooy doon yónnantu yi kon boroom xam-xam ñoo taxaw taxawaayu yónnantu yi mu des nag kuy boroom xam-xam ki xam-xamam yem ci këyit genn wàlli xam-xam la am su ko bëggee mu mat mu da boroom xam-xam dafay am baatin bi parce que baatin du teqalikoo ak zahir su ma jëloon sama mbub mi ne benn bi ci biir neexuma danaa ko xoos ba dootu am lu dul bitti ma jël lañ set di xoos biir mbub mi bu bitti bi bu biir bi jeexee bitti bi jeexaale wala du noonu kon zahir ak baatin duñ teqalikoo fekkee ne diine zahir bi mooy alquran ak sunna ak lim digle demal julli gannaaw boo gëmee yàlla ak ab yonentam demal nga oor demal joxe asaka demal nga aj màkka soo ko mënee les 5 piliers de l'islam loolu mooy diine waaye mooy zahiru diine mu des nag ana baatinu diine loolu nag la ñuy doyee sëriñ benn waaye dafa mos a wax ne tijaan yi dañoo bari wax lool ñoom loo wax rek ñu yëkkati seen bopp yóbbu ko foo xam ne kenn xamul loolu ma ne ko waaw lu tax nga wax loolu mu ne alquran yàlla dafa wax ne wa ma farratna fil kitaabi min shay amul dara lu nekkut ci alquran dëgg la mu ne kon seen téere yu bëri yi ñuy bind ay nax nit ñi la waaye alquran doy na ma ne ko kon de naxekat bu mag bi xanaa yónnantu bi la aaya bu wàcc rek yónnantu bi firi na ko ci hadis ci ay siixa yu uute ndax ci ay jotaay yu uute firi na ko kon xanaa yónnantu bi moom lim doon wax alquran dafa manqué ba tax bu di ko indi ma ne ko waaye nañ bàyyi discussion bi ma laaj la quelques questions ñu jàll mu ne waaw ma ne ko damaa bëggoon a xam yow boo bëggoon a julli tisbaar te wax yooyu bokkuñ ci yaxi alquran rek nga topp ñaata ràkk nga koy def timis ñaata ràkka suba ñaata ràkka géeye ñaata ràkka takkusaan ñaata ràkka mu ne waaw loolu day ma ne ko looloo taxoon yónnantu bi ne sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli su ko defee mu julli ñun ñu topp ci mën a xam loolu ma ne ko kon yónnantu bi li alquran di mat parce que yàllaa ko wax wir na mais yokk na ci ay waxam xam nga lu tax mu yokk ko ci mu ne ma ne ko parce que alquran dafa di nekk langage codé alquran bëri na ku koy firi déggul benn soudanais ci Darfour ñeent lañ foog naa ñeent su ma jumu ay muqaddam yu mag lañ ilif zaawiya yu bare bari daan nañ sóob sax ñu dem ba mu yàgg ñu yëg ne ñoom manqué nañ ay bagages ñu ñëw Medina dem ci xalif bi Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass Cheikh Ahmad Tidiane boole leen ak doomam Omar mu sóob leen ñoom ñu war a dem Maroc sëñ Cheikh ne ko jëlal ñii nga yóbbu leen ci sa papa Baye tuuti mu yeggaleeg ñoom indi leen ma ko suñ ñëwee ma yéeg ak kenn bu wàccee keneen ñëw bu wàccee keneen ñëw keneen ki ñu dem ba mu yàgg mu yegg fi góor yi di yegg rongoñ yi toq mu jóg di ma di kaalu di ma wër ba mu yàgg mu sëq benn dàllam bi sànni jël beneen dàllam sànni bëgg a jël sama dàll bi ma ne ko déet moom ba bokk ci moom daal di jëlaat samay dàll sol
mu toogaat jooy ba doyal ñu waxtaan ba mu dellu siyaat ci boppam ma commencé nag di wax ak moom ci ay aaya alquran ma ne ko yàlla dafa wax ci alquran ne wa kullu man alayha faanin wa yabqa yàlla mu ne li fi nekk yëpp dafay raaf man yàlla ma des mu xulli ma bët yi nag gis nga ko soxla nag bu la toogee ba nga mu xulli ma bët yi ma ne ko kañ la lépp di jeex yàlla des ndax buñ dee ñi ngi ci bàmmeel di ndax buñ dekkee ñi ngi fi ndax buñ leen séddalee ñaar ñi dem safara ñi dem aljanna kon ba tey ñi ngi fi ñii ngi aljanna ñii ngi safara xanaa dañ fay jógee kon door a seey déedéet yàlla daf ne xaalidiina fiiha dañ fay sax c'est pour l'éternité kon kañ la fi yàlla di des loolu ku dul aarif mënu koo tontu ma ne ko afnayta fi zaati fa afnal kullu wa zaaba fi lxadrati rek mu yuuxu daal di ne ma man kon li ma daan firi alquran man dama daan nangam rek wax baat bu ñaaw man dama daan nangam rek man li ma doon firi baaxut waaye xaar ba ma yegg ma ne ko boo yeggee it da nga delluwaat ci sa loolu parce que du lekk lu moom la ñuy wax ci place li kulli maqaalin maqaal gis nga équation yi ci alquran ak grand fii nag amoo maarifatu billahi bu la kenn ooyee borom xam-xam parce que li feeñ rek ci nga mën a àtte lu nëbb rek lëj ci yow mais ndekete loolu la nit ñi soxla ndax loolu amoon na ci jamono yonent bi amoon na ci jamono yonent bi mais yonent bi moom lan la lu spécial wax naa ko démb ci gàmmo gi nee naa yónnent yëpp fi mu nekk fàtte nañ seeni mbir moom kenn mu des ñoom ñuy wàññeekule moom mu yokkule te loolu dafay sax nag te fuy wàññeeku te du yokku su dendeek kuy yokku te du wàññeeku bu yàggee raaf am wala du noonu li ko may mooy xaatimul anbiyaa yi wa imaamil mursalina lim kaste buntab nubuwa yónnent dootu ñëw gannaawam looloo tax mais Ali ibn Abi Talib attention kon su benn kilifa jógee ñu di ko askan ca fa géej ga yónnent bi nekk nga ne waaye yow sa sëriñ nangam ak nangam non attention bu ko sa sëriñ bu ko ooye waaye boo gisee keneen ku koy ooye na nga ca teey ba xam mate na koom déet su fekkee ne dañ koy askan di ko delloo ci yónnent bi ngeen baal ma ñi la soxla ñoom xamuñ ci loo nekk foog ñu woo la waaye boo ko fayee dootuñ la jot nga noppalu ñu noppalu mbooloo mi noppalu waaw fi mu nekk bu yóotoot loxoom dootu agsi léegi kooku taxaw est-ce que mën na di yàlla tëj na buntab nu bu wóotu Ali ibn Abi Talib dañ ko laajoon ne ko ndax seen yónnantu bi beral na leen yéen mbokkam yi ko jege woon saxaaba yi ko gënoon a jege ndax beroon na leen jox leen ci diine lu ngeen moom yéen ñëpp mu ne déedéet lim jox ñëpp rek la jox ñëpp waaye nag am na ak dégg gu yàlla di jox ab jaamam fahmun yuutihi rajulun muslim yàlla dana yankiwal góor ak yàlla mu am dégg gu keneen déggut li ngay wax noonu dal na ma dama dem Farafeñe di waxtaan xaddami bàyyi yàlla daf koo nattu ci bàyyi tuuti fu mu dem fa mu ñëw nag dégg ma may firi benn wax yàlla fi yàlla di wax laysa ka mislihi shay yàlla daf ne dara melut ni moom ba tax su nit nekkee ci pays ba bu ko woote rek nga ne yow da ngaa am melokaan te yàlla mu ne dara melut ni moom kon loolu wax jooju wérul ma ne effectivement nañ dellu siyaat ci man sama jëmm su ma waxoon ci sama xàq ma ne dara melut ni man est-ce que sama loxo bi tere na koo bokk ci bàyyi tuuti sama nopp bi tere na koo bokk ci bàyyi tuuti est-ce que sama tànk bi tere na koo bokk ci bàyyi tuuti est-ce que sama bakkan bi
tere na koo bokk ci Baye Tuuti est-ce que bokk gim ci bokk dafa tax mu nuru ma ndax danañ wax ne lu bi dafa nuru Baye Tuuti ndax tànk bi dafa nuru Baye Tuuti ndax bakkan bi dafa nuru Baye Tuuti loxo bi dafay nuru loxo Baye Tuuti mën nañ koo wax waaye loxo bi dafa nuru Baye Tuuti lu muy nuru ci man ndax lu nekk ci man ak melokaanam kon dara niruwut dara ci leneen ci yeneen cër yi kon su yooyu yëpp dajee benn niruwut ma ci kon laysa kamislihi shay waaye loolu nag terewut li fi nekk yëpp do ay dogit ci moom rek mu yuuxu rek jeexal ci gàmmu gi dem yoonam mu ne maa ngi ko daan fii waaye musta baax ma ne ko boo demee di ko fii di dootu baax te billaahi su amewutoon bagage yi du dégg li may wax ku amul bagage yi ma wax nii dara du leer ci moom moo tax Baye dafa toog di wax ci maarifa di wax ci maarifa bañ pare rek naar gànnaar bi jóg ne ko yow sëriñ bi tey wax nga lu ëpp tey sëriñ bi wóor weer nga mbóot mi mu ne ko toogal mu toog mu ne ko cheikhaani mu ne ko mu ne ko jaarutoon ci man li may wax doo ko dégg ñi jaarut ci man li may wax duñ ko dégg yaa ci dégg lii ba gëm ne wax naa lu ëpp waaye waxuma dara lu dul arifi rek laay waxat alquran dafa fees ak wax yu garaaw mais yónnent bi ci boppam dafa ñëw di leeral ba pare fëgg fi wax yu garaaw moom it yónnent bi nee na nekk naa di waliyu di ab yónnent xam sama yónnent gi te aadama ban bu tooy la kon existé na di ab yónnent xam yónnentam gi te aadama yàlla bindagut ko te aadama la ñuy bind jël faari càmmooyam defar ci Hawa boole leen indi ci ay ngirte ya di dem ba diggante Abdoulaye ak Amina yónnent bi door a ñëw te mu ne man amoon naa fekk lii amutoon waxaat na feneen ne bi yàlla bindee aadama la ma wàccee ci suuf dugal ma ci ndiggam kon il existait avant l'existence de Adam mais avant l'existence fekk na moom amoon na loolu tax bàyyi mi dégg ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama rasulun min al mawla mooy yónnant bi gongee koo ci yàlla xaqiqatu muhammadiya moo génnee ci zaatu je crois que daygal erreur bu ndaw bi zaatu te jëlli bi laa nisba moo fa génnee te jëlli bi laa nisba xaqiqatu muhammadiya door caa jógee xaqiqatu muhammadiya te jëlli bi laa nisba génnee ci xaqiqatu ahmadiya door cee génnee xaqiqatu te jëlli bi laa nisba génnee ci xaqiqatu ahmadiya xaqiqatu ibrahimiya door cee jógee xaqaayiq yi jeexee ci xaqiqal ibrahimiya looloo tax ki taxawee taxawaay boobu ne ana nafsu wal afaaq man maay frontière bi soo bëggee seet man maay sunguf bu doonee gub ba mu yàgg mu doon pepp ba mu yàgg mu doon soq buñ ko walee ba mu nooy doon sunguf man la kii defari cere kii defari fonde kii defari muraake kii defari tasaaroo gi ci man la yi ngeen di gis muy des qualités yëpp man kenn maa ko ëmb. Si c'est un peu profond je m'excuse non waxuma ci ñim oyofat bu leen ne baax na benn waaye daf ma mos a wax benn laaj mu ne ma dama bëggoon a xam laa ilaha illallah lan la ci bàyyi ba buñ ko tuddee rek nit ñi di fàtti ci suuf ma ne ko laa ilaha illallah mu ne ma ne ko bàyyi laalu ci dara daf koo bàyyi mais dafa am ay récepteurs yu mu yore ay appareil récepteur soo ñëwee jox ko sa bopp rek mu monteel la ngay dégg ci laa ilaaha illallaah lu ci keneen doot dégg di ci gis lu keneen doot gis tax ngay fàtti nu ko ñeneen defee wut mais laalu laa ilaaha illallaah de foofu la ko bàyyi comme ni ko yónnant bi defoon rek noonu la ko bàyyi def yónnant bi benn waaye ñëw na ne ko wax ma lan moo gën ci samay jëf ma topp ci mu ne ko man ak yónnant yi ma jiitu woon yàlla yónniwut ñu lu dul baat bi laa ilaaha illallaah ndekete kon 129 yónnant 129 ñu yónnant ndekete baatab laa ilaha illallah rek la leen yàlla yónni woon je m'excuse ci baatab rek parce que rek mooy sël te sël lu tuuti la parce que lu rëy la nag parce que 124 000 yónnant ñëpp ñëw rek ci laa ilaha illallah lañ nekk ku ñëw ba sa mission jeex nga def laa ilaha illallah du jeex kon lu kawe la mu des nag kon nuñ koy déggee ne ko laa ilaaha illallaah bàyyi defu ci dara récepteur am la yor c'est Cheikh suñ àndee maag yow ñu dem ci marché bi
ñu gis benn télévision Sony 20 pouces ñu ne ñaata ñu ne 150 000 nga fay ma fay yow nga jëndaale décodeur jënd parabole nga yenu ma yenu ñu ñëw nga monter sa kër ma monter sama kër ñu monter la sa parabole ma taal sama télévision bi am RT2 am 2STV am Walf am yooyu yow nga taal am yooyu ba pare taal am Makka am France am Union soviétique fu nekk nga am chaîne ma ñëw ne la waaw yow lii ban télé la nga ne ma télé bi ñu jëndoon léegi ma ñëw rek dang-dangi rek yenu sama télé bi delluwaat ci jaaykat ba ne ko bi nga jaay sëy moo baax man bi nga ma jaay baaxut c'est parce que sëy dafa monté lu ma monté wut moo tax mu mën a am lu ma mënta am aarif billaahi nag loolu mooy différence ak amatu naas dafa monté récepteur di mën a dégg lu keneen mënta dégg. Aboubacar Siddiq dafa taxaw ne laa ara shay'an illa wa raaytu llaha qablahu. Omar ibn al-Khattab ne ko ana laa ara shay'an illa wa raaytu llaha maahu. Ousmane ibn Affan ne ana laa ara shay'an illa wa raaytu llaha baadahu. kii dafa gis qabliya kii gis maaiya baadiya kii gis dafa gis avant kii gis après ñoom ñetti ñëpp seen gis-gis yi kowe na ndax boo ko ëccee dañuy tasee ji ci benn mbalka mais déggal Ali mi leen gën a mat lu mu wax moom yónnent bi daf ne yàllaa fi nekk bi mu bindagul dara Ali ne ko bi fi lépp nekkee dara nekkul fi lu dul yàlla yónnent bi ne ana madinatul ilmi wa Ali babuwa bekkoon lii bi yàgg na fi. Aboubacar Siddiq daf ne man du ma gis dara lu dul maa njëkk a gis yàlla kii ne man lu may gis gisandoor koog yàlla kii ne man lu ma gis yàlla ca gannaaw kii ne lenn nekk fi lu dul yàlla yónnent bi ne ko man daal maay dëkkab xam-xam waaye yow yaay buntu bi ku la rombuur rek mën ta agsi ci man nañ jéem a dégg loolu nañ jël cere pour ciise yeeg càmbeen yi. Aboubacar Siddiq daf ne damay gis ca tool ba dugub ji ma gis ñu góob ko mu do ay takk indi ko ci kër gi ma gis ñu bojj ko mu doon pepp ñu def ko ci saako bi ma gis ñu soq ko ma gis ñu wal ko ma gis ñu mooñ ko ma gis ñu suusal ko ma gis ko ñu toj ko ma gis ñu laalo ko delloowaat ko ci kaw xippi ko lay ko mu tudd cere waaye man xam naa ne lii tudd cere tey mooy la ma gisoon ca tool ba démb kon man damaa njëkk a gis dugub door a gis cere Omar ne man nag dama leen a yëgalut teqalikoo temps bu ma gisee cere rek gis naa dugub parce que cere musta ñàkk doon dugub te du ñàkk doon dugub Ousmane ne man nag damay ñëw fekk cere ma ne waaw lii lan la ñu ne lii moo fi nekkoon liñ doon suusal boobu mooy lan mu ne mooy liñ mooñoon waaw liñ mooñoon mooy lan nga ne ko mooy sumu si weex soosu nga ne sumu si weex si mooy lan mu ne mooy soq ba mooy pepp ma mooy gub ba jugee ca tool ba kon moom daf koy topp ba gis ne cere dugub la kee gis ne dugub cere la kii daf naan cere dugub la kii ne dugub cere la kii ne ñoom ñaar musumaa yëg seen ak teqalikoo luñ wax ñoom ñëpp kuñ aaye woon dugub da nga lekk cere da nga lekk fonde lu tax li do kon su neexee dugub su neexee cere yow nga ne ko yaay cere mu ne la maay dugub te su ngeen werantee yaa ko tooñ effectivement ni mu tudd tey lii la waaye nam tuddoon démb lam doon démb lee la te dootu ko ñàkkado te dootu ñàkkadoon lim doon tey su Abdou Aziz toogee ay taalibeem wër ko yaramam tàng amatut frein mu oote ne mooy kooka yow mënoo dégg loolu nga ne kii xéefar la sama doom ji du ànd ak moom da ngaa xamut mais dafa romb jimteyam ji dem ca fa mu jógee tudd ne loola la comme ni cere sañee wax ne dugub la xam nga yónnent bi lu tax léeb yi ci alquran tasut xam nga pourquoi tasut léeb di moom c'est parce que mission am mooy organiser société bi yónnent bi jaa li yunazima al kawna jaa li yunazima al kawna yàlla yónnent bi yàlla daf koy yebal pour mu ñëw organiser ñu def ñun ñu nekk xalifa yàlla ci kaw suuf danay wax ne xalifa ñun liñ ci xam mooy koo xam ne boo fàddoo mu uutu la te yàlla du fàddu te nit day fàddu yàlla jël xalifa
jël nit def ko xalifaam ci kaw suuf lu mu ci namm mooy li ma bind yëpp kii ci gën a màgg loolu rek la di wala xat karam naa maa leen tànn li ma bind yëpp maa leen bind ànd ak ne ci benn place laa leen jëlee ñëw bind leen ci suuf laa tibb defar móol waaye ci suuf laa tibb defar bang ci suuf laa tibb defar nangam defar nangam defar nangam ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee wala ci bant laa jëlee defar lal ci bant laa jëlee defar armoire shakliyaat yi uute nañ waaye aslu bi benn la origine bi benn la matière première biñ defaree benn la kon même suñ uutee ci gis-gis uute ci ay tur maanaam mi benn la kuñ waxoon bul laal bant doo laal lal doo laal armoire doo laal tabouret doo laal condamné parce que yooyu yëpp ci bant lañ jóge kon éviter asl ba éviter faru bi lay àndat éviter faru bi éviter aslu bi lay àndat kuñ waxoon bul laal weñ soo ko laalee dee doo laal jaasi doo laal paaka doo laal pont doo laal écrou te waxuñ la yooyu kenn waxu la bul laal jaasi bul laal weñ lañ la wax waaye tey lañ tudd jaasi tey lañ tudd paaka tey lañ tudd sémmiñ tey lañ tudd tur yooyu waaye seen cosaan te duñ teqalikoog moom mooy weñ lañ kon nag yonent bi dafa ñëw pour organiser société bi yàlla ne ko waxal ne bu kenn njaaloo kenn rëcc dem njaaloo jëkkër ja fekk ko fa dóor et ci bopp bi mu toj mbokk yee jóg ñu xeex gaañante ñu dem gendarmerie ñu déglu leen entendre leen toxal dossier bi mu dem tribunal mbool njee dem jëli avocat ñii jëli avocat ku nekk fay sa avocat 200 000 ñuy lay di yéeg a ko wàcc bañ wax kenn ne ko dédommagel ki ci des daal di ne ko fay ko nangam ak yooyu nangam ak nangam ba mu jeex yonent bi ne njaaloo bi ma leen aaye su ngeen ko bàyyi loolu du am bàyyi leen sàngara yàlla du aaye dara fekk intérêt la intérêt jaamam yim teg ci digganteem ak li des ci mbindeefam yi ñooñu la bëgg ñu am équilibre mu bëgg leen a def ñu doon vrai nit pour ñu mën a diriger li des mu ne bul màndi Baay Ñas daf daan wax mu ne waxambaane wi dafa dab beneen waxambaane ëpp ko doole rocci jaasi ne ko da nga tëdd ak ndaw sii sëy ak moom wala nga rey gone gii mbaa nga naan sàngara si mbaa ma dagg sa baat bi ñu ko man nag de wax dëgg yàlla maa bàyyi jabar ju bees moom su ma sañoon rëcc dem de ah ko de da nga def benn ci ñett yi mu ne su ma reyee gone gi danaa tooñ gone gi tooñ ay waajuram tooñ yàlla tooñ sama bopp su ma sëyeeg ndaw si danaa tooñ sama bopp danaa tooñ ndaw si danaa tooñ jëkkëram danaa tooñ waajuram yi danaa tooñ yàlla loolu dafa bëri boobu duma ko def su ma naanee sàngara nag tooñ naa yàlla tooñ naa sama bopp mais boobu daal moo ci gën a oyof xaaral ma naan mu naan sàngara xel mi yeewal batiku mu song ndaw si di ko sëy gone gi ne ku laay mu caw ko jaasi mu dee mu tëdd ak ndaw si bi mu defee benn mujj na def ñett yëpp loolu moo tax mooy umul xabaay si yonent bi ne attention bii bàyyi leen ko ndax ngeen am équilibre ci seen esprit pour du ngeen mën a def lu defuwut soo gisee ku néewle jox ko asakaay yàlla ji soo ko joxut boo fi gis nga tey jii soo tabaxoon fii benn étage am xaalis bay xaalis bi di tuuru koñ bi di dee xiif dañuy xëy rek ci nappale ci biir kër gi rek ñu yeewu ñu ne dee na alal ji dem na bu yàgg déséquilibre social boobu yonent bi bañ ko ne yàlla kat ne na ngeen génnee seen asaka ji ngeen jox ko nga ne kuñ koy jox mu ne la yàlla moo la jox xañ keneen comme moo la jox xañ keneen te yéen ñaar moo leen bind moo bind wërsëg wi kon yow demal nga jul néew ci doole jooju nga jox ko dara moom moo am équilibre ñaanal la yàlla gërëm la bëgg la ci xolam waxtu wu at mi jotee nga jox ko lu mu dimbandikoo équilibre social am ku nekk toog ci jàmm mais mission terminée yonent bi ñëw na ba dem ba léegi mbir maa ngi lëj benn taalibeem ne tëll daal di ne anubu anhu bi iznihi yonent bi moom maa koy ut waaye ci ndigalam li may indi yëpp da ngeen ko gis mu nekk ci biir waxam waaye danaa ko indi ci benn façon boo xam ne moo ma ko joxee noonu pour ma indi ko pour récupérer li rëcc ci topp mi Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw ne la gannaaw boo dooyee jullit chartoo charti jullit kaay jël tariqa Tidiane man danaa la teg ci benn siège boo xam ne da nga dootut am temps yi dem di defi caaxaan nga julli fajar Cheikh na Ahmad Tidiane ne la waxal a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nga muslu ci seytaane
mu ne la jàngal faatihatil kitab te yonent bi wax na ne lépp lu jullit di def te waxut ca bisimilah yi lu dog barke la nga tàmbalee ko dugal barke bi jàng faatihatil kitab ba mu jeex. alquran 114 suura la soo jullee woon 113 yëpp génnee faatiha teg fee sa julli gi baaxut te boo jullee faatiha moom kenn sa julli gi baax na kon ndekete nangug julli ñi ngi ko ndaxañ ci faatiha lu tax benn baat rek la ci biir faatiha mais il faut nga jaar par la grande porte Cheikh Ibrahima Niass pour nga accéder ci quintessence du savoir pour nga xam lu tax faatiha du umul kitaab amil bi. nga ne a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim jàng faatiha ba mu jeex mu ne la balul yàlla téeméeri yoon nga balu yàlla téeméeri yoon mu ne la jullil ci yonent bi téeméeri yoon nga julli ci yonent bi téeméeri yoon mu ne la tuddal yàlla téeméeri yoon nga tudd yàlla téeméeri yoon jant bi jóg naaj wi tàng ñuy séddale café gi nga dem ndékki ji boo paree ndékki waxtu liggéey bi jot nga dem liggéey soo wàccee tusubaar jot nga ñëw julli tusubaar Cheikhu Tidiane ne la naaj wi dafa tàng sa deret ji mi ngi daw allure duma la ci tegal beneen coono dem nga noppalu nga dem tëdd mu récupérer loola nga julli tàkkusaan mu ne la nga xëyoon defaat ko nga def ko timis ji jege si nga dem waajal sa timis ji ñëw julli timis mu ne la toogal dama la koy indil waaye ci beneen siixa waxal fa jàngal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim jàngal fatiha waxal astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum soo paree jàngal salatul fatiha soo paree waxal la ilaha illallah soo paree jàngal jawaratu kamal soo paree géej ji des tuuti nga toog koccal ay dog yuñ la joxoon ne la lii dafay ubbi wërsëg lii dafay maye bayre lii dafay jaral njaay nga nekk ca géej ji jot nga julli soo paree ne xaaral ma reeri nga yegg si soxna si door a génnee cere ji teg door a yëngal furno bi teg ci ndox di dem di ñëw ba mu yàgg nga naan ko yow doo tàngal reer bi mu daal di jël siimal la cere ji li may wax nag reeri Saalum laay wax nga siim cere ji door a teg nag mbuum mi wala baase bi mu tàng nga door a ñëw lal jëli fële di daagu di ñëw mu daal di toog cere ji neex mu duy ba biir bi fees mu daal di xëcc ngegenaayam tëdd ci sa wet ngeen di waxtaan ba tëri jot mu dem tëri balaa yeewu fajar jot kon Cheikh na Ahmed Tidiane récupéré na la gannaaw bu la charia pikiiree ay yoon ne la lii la yàlla bëgg nga nekk ci mais seytaane di siif sa xol bi Cheikh na Ahmed Tidiane dafa ñëw nangu la ci loxo seytaane mais da ngay gis Tidiane bu nekk fii di dem wasifa di dem julli di def lu nekk benn bés mu xëy daal di am visa dem France wala mu dem Angleterre wala mu dem ci benn dëkk fekk daaw tux fii gisut nijaay gisut bàjjan gisut xarit fayeeku na 1 million te musta am 50 000 mu jënd paquet ci cigarette jëndaale bouteille ab sàngara ëndaale gone gu jigéen lam ñàkkoon a def ca Sénégal ndekete gàllankoor gi mooy dafa amoon kersa ci def ko ci société bi wala dafa amoon kum ragal bañ koo def ci société bi wala dafa amutoon moyen yu mu ko defee mais biñ demee ba yooyu yëpp dajjeeku rek man ca loolu moo tax su ngeen ko seetloo ñi njëkk a jógee fii dem Europe ñi ci ëpp ci ñoom ñu tuuti ñoo ci échappé ñi ci ëpp ci ñoom dañoo mujj doon ay clochard parce que liñ daawul def fii dañ koo xeme moon mais amuñ ko woon bañ ko amee ñu def ko ca lañ yàqoo Cheikh na Ahmed Tidiane ne man kii dama koy récupérer ndekete kon nit danañ ko tuddee jullit bu sell fekk sellu ndax lay ndoxi ca xol ba temps bu amee occasion mu génnee ko ci liñ ko doon seedeel Cheikh na Ahmed Tidiane dem na mooy kuutalal yonent bi danañ ma wax ne ma foo ko teg lu yomb la moom avant muy lal di jàngale juróom-ñaar fukki borom xam-xam ne nañ ko yow kenn yaa war di jàngale fii di def fatwa 70 personnes ci at yu ndaw ci la mokkal alquran dégg ko ba jamonoom kenn melut ni moom ci alquran nga xam ne ku am lu la réer ci alquran ci Cheikh na Ahmed Tidiane yi ngay dem pour mu leeralal la waaw li yónnent bi yore woon muy mission ko gën a dégg ñëpp moo gàddu mission bi ki ko dàq propagé moo yore mission bi yónnent bi daf daan junj ci maarifa moom it mi ngi junj ci maarifa waaye andi na tariqa tekki kon ba tey itam mën nañoo wax ne mooy kuutalam mu waxaat ne yonent bi moo ko jox wirdu tiijaan ci lu amut nelaw yaxzatan laa mën a man bon ki yem foofu moom foofu rek la mën a yem mënu koo dégg mais ki ne xaj ji janoog jant bi ki ne xaj ji janoog jant bi
ne gisuma jant bi nangul ko waaye moom it na la nangul ne yow gis nga jant bi wala du noonu. Cheikh Ahmad Tidiane ñu jox ko salaatul fatih bi te mi ngi siiwee woon ci salaatul bakri parce que ci làmmiñam lañ ko déggee. salaatul bakri boobu yoon Cheikh Ahmad Tidiane dem bam yàgg mu tasee ak beneen salaatu ala nabi boo xam ne dañoo wax ne boo ko defee dana tolloo ak junney yeneen salaatu yi ala nabi mu daal di taaj salaatul fatih yi jël salaatu boobu nelaw gis yónnantu bi ne ko lu tax ngay taaj li ma la joxoon mu ne ko man de damaa gis ñu ne moo gën junne yeneen salaatu mu ne ko moom ak yeneen salaatu yëpp nga jàng ko sa dund yëpp nga jàng benn salaatu fatih moo ko ëpp barke. Cheikh na Ahmad Tidiane jëlaat di balu yàlla di jàng salaatul fatih mu jógee Abu Sam'un jëm Tilmisaan ñu yokkal ko ñetteel bi mu am fanaaw. oh attention ñett lañ ko jox benn ñaar mu gàddu ko ñu dóor ko ñetteel bi mu jógee ci dëkk bi jëm ci dëkk bi am fanaaw génn ci ak niteem dem ca pays ba ñor xomm moo tax itam soo ñëwee ci pays baay dañ lay dóor allahumma alayka soo paree ñu dóor la salaatu fatiha soo paree ñu dóor la xëyla la ci seen lim yu ndaw yooyu nga nekk ci waaw keneen toog ci sa pegg yow nga am oto bu la mën a yóbbu moom amut oto bu ko mën a yóbbu mu ne fii kenn amu fi oto bu ko mën a yóbbu nit ñi danañ dem ba ñëw te du dem xam kooku jarul mere lu nekk nag danañ ko tuuma naan ñi seen sikkar si boo ko sikkaree da ngay dof benn waaye ndeysaan rakkam ju mbokkat ndey baay moo ñëw di tarbi yu ñëw Medina mu topp ci ji ba ñëw Medina salaamaaleykum ma ne ko waaleykum salaam mu ne damay laajte sëriñ Baay Tuuti ma ne ko dindil sëriñ mu ne damay laajte Baay Tuuti ma ne ko man la mu ne ma amut ku tudd nangam ku fi ñëw ma ne ko ankañ mu ne maay magam ñoo bokk ndey ak baay ma ne woon naa nemmeeku si lim nekk parce que dégg naa dafa dugg ci seen kii yooyu ma ne ko yiy dofloo mu ne tekk ma ne ko waxal waaw rek mu ne waaw ma ne ko waa jël na ko de booy boo gaaw de day dof de mu ne ma xulli ma bët yi ma ne ko waaw mu ne fu ma ko mën a gisee ma ne ko ci jumaa ja dem ci jumaa ja rek fekk ko fa mu daal di toog nag commencé ndax man nga maa boole ku ma fa yóbbu ma ne ko ay déedéet Medina gi amul loolu boo demee dugg bul foog ne boo demee di ko jëli kenn daf lay wax dara wala nit di la dóor kenn du la wax dara fii mooy Medina Baye dafa libéraliser nit ñi nous sommes très libres gis nga liberté ak démocratie soo ko bëggee da ngay dugg Medina mu daal di toog nag ñuy waxtaan ma ne ko xam naa suñu xalifa bi de dof la xam naa suñu imaam yi dof lañ xam naa yow daal ñeseen ñi nga tasee yëpp amoo sens ñëpp daal ay dof lañ mu ne ma déet yooyu sëriñ bi bul wax loolu ma ne ko loolu ngay dawal sa rakk ji pour bu nga ko jël di dof mu ne ma ne ko ñi ci dëkk bi yëpp jël nañ ko kon kañ dëkk bi yëpp dof lañ xel mi nag commencé ñëw mu ne waa sëriñ bi kon loolu nit ñi di ci wax nag ma ne ko waa dëgg la mu ne ma déedéet sëriñ bi moom fi mu nekk loolu amatu parce que man xam naa ne ki ma toogat du dof ma ne ko alhamdulillah ma ne ko xam nga li ñuy wax garde fou mu ne ma mooy weñ yooyu ñuy lonkante pour bañ nit ñi jéggi jàll ci faj yi la ñuy nëbb ma ne ko ñu bëri nag ci loolu rek lañ nekk ngay am téeméeri taalibe sëriñ bi am téeméeri taalibe kii mën a omat yóbbu ci yàlla yow mënoo omat yóbbu ci yàlla sa fukki taalibe dem fee mos xam ne yore woo dara ñu toog sa yeneen fukki taalibe daal di rocceeku dem mos xam ne foofu la dara nekk ñu toog nga xoolaat li nga yore woon sa gétt gi des 80 kee géttam gi yegg ci 120 nga bëgg a téye ji ci des nga ne yéen am ngeen sens parce que yéen a ngi toog ak man gis ngeen kee ay jat la yoo xam ne kum ko ci jox rek nga dof ñii ñu naan leen saafara soo xam ne soo ko naanee dof mais yéen ñi tarbiyu xam ngeen ndax dañ leen a jox saafaraam déet effectivement da ngeen a dof nag parce que dof mooy ñi fi nekk ñu di leen tuddee nit soo amee dégg yuñ amut bokkatoo ak ñoom gaam te soo bokkatut ak nit ñi gaam dof nga effectivement bagage yi nga yore ñoom yore wuñ ko foofa lañ la mën a xool dof waaye ñun itam dañ leen koy delloo ne leen ñun de dof lañ waaye yéen ñu ñàkk sens ngeen
parce que li ñuy séddale te amul benn prix te moo gën a fort ci lu ñuy séddale nga mën a dem jël ko jariñu ñëw toogaat nekk ci sa nite gi soo amul chance yi jot ci mais ku ñàkk chance nga rawatina nag soo demee ba gis ne borom dafay dof attention foofu la gën a xam nga benn waaye dafa ñëw ne ma sëriñ bi ma ne ko mu ne ma man sama taaw bi mu ñëwee ci ñeseen yi doon naa laajte ne nañ ma seetal sëriñ parce que dama ne bu dëppee Kaolack rek dana dof ma ne ko bi mu ñëwee nag mu ne ma keede ba mu ñëwee ba léegi fekkee ne dof am na ci kër gi man la ma ne ko mu ne ma la muy wax laa mën a tuuta dégg di ma ne ko foogoo ne la muy wax du dëgg mu ne ma déet la muy wax kañ wér na moom mu des nag man mi mënta xam dara ci li muy wax ma ne ko te yaay baayam mu ne waaw ma ne ko yaa koy jox ndékkeeg añ ak reer mu ne ma ak yéreeg lépp kañ maa ko koy defal ma ne ko mu dem quelque temps mu ñëw dégg loo mënta dégg te yow xam nga ne li muy wax wér na te waaye amoo bagage yoo ko weddee amoo bagage yoo ko dëggalee mu ne waaw ma ne ko loo foog ne moo ci war mu ne ma ay def ni moom rek def ni moom waaye nag danaa rus a jóg di ko sayti de man nag nu may def ma ne ko ay da ngay seet mag rek mu defal na ko yëfi mag nga di ko def te kenn du ko xam keroog ba mu demee mos mu ne ma inna lillahi waaye man sama doom ji yàlla na gudd fan ma ne ko mu ne ma su demutoon du ma mos. gis nga seen sëriñ Baay Ñas musta tëb ne maay moom lu dut biñ ko joxonee ne yaay moom ñépp di ko joxoñ ne ko yow la mu gestu ndeyjoor gisut mu gestu càmmooy gisut mu natt ñépp gis ne ay bagaasam lañ mu ne kon man la buuri kanu non maa yërëm toppandoor a métti buuri kanu bi muy ñëw fii ci place yi taalibe bi président de la république yegsee Ablaye Wade ci jamono jooju laay wax boobu jeex na léegi mission terminée bi mu yegsee ñëw toog buur bi jóg di ko may mu ne ko dee toogal mu ne ko déedéet yow yaay président réew mi waaye man fii taalibe laa fi man taalibe laa fi budget bi ëpp budget Sénégal bi mbooloo mi ëpp mbooloom Sénégal bi soo demee kanu état de kanu ëpp na 35 millions de personnes état bu ëpp 35 millions de personnes duñ ko tëkkaleeg réew mu am 13 millions am pétrole am or am terrain cultivable am des milliardaires ay nit ñoo xam ne ñi ngi am ay société ñun di ngay gisee transporteur bu am ay njaganjaay ñuy daw di ko verser keneen am ay taxi yuy daw di ko verser da ngay gis benn nigérien bu am société avion yi di daw di ko verser benn kër ñetti société Isaaqa Rabiou ak taawam bi ak ki topp ci taawam bi ku nekk sa agence su bopp nga yore say avion ñuy daw di ñëw te mooy njiiti taalibi Baay yi nekk foofu te Medina Baay la doon lal basang moogu baari ngim dañ doon ral basang di jaay ay mbaxana di ci faj seeni soxla kii di ràbb mbaxana kee njëkk koo pare dem jaay ko client bi ñu waral lal basangi jumaa ji balaa heure wasifa bi di jot ñuy xuloo Baay yegsi ne lan la mu ne dama doon ràbb mbaxana pour jaay ko sama client bi mu njëkk maa pare dem jaayi ko Baay ne damaa bëgg ngeen noppi te lal basang yi fii du ngeen fi jógee mukk te alal si jootalul leen su ngeen jaayatee mbaxana usine ngeen am kenn ki su matériel am di wàcc aéroport ñu fay lamp yi pour bagage am yi dugg keneen ki ci di des moom laa leen wax ne am na agence taawam am agence ka ca topp am avance ku dem Zawiya Cheikh na Ahmed Tidiane ci Fass soo fa jógee santal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taalibeem moo fa def loola état bu Maroc defu ko de royaume bu Maroc defu ko surafaaw yi defuñ ko Isaaqa Rabiou moo ko génnee xaalisam bi ci poosam fay ñu def ko na mel Tidiane bu fa toog yaatu mën a téye sa kurus di xaq bil xaq yi na nga gërëm Cheikh Ibrahima Niass parce que benn taalibe bu mu ñaanaloon moo génnee loolu Cheikh na Ahmad Tidiane yi moo toog ba mu yàgg mu ne tati faydatun ala asaabi faydu dana tàkk de xam nga nit ñi dañoo foog ne faydu mooy maarifa déedéet maarifa mi ngi fi woon avant Baye di ñëw ca jamono yónnantu bi maarifa nga fa woon jëlal Bilaal luñ ko doon bugalee kazibi rasul neel yónnantu bi li muy wax du dëgg lu mu leen doon tontu ahadun ahad foogoo ne dafa am fanaawu nekk ci zatillahi taala di au pays ba muy dund moom te yàlla du dee ahadun ahad man ca pays ba
dibbi ni loola fi mu nekk ki ñuy dóor sonnatut ndax yëgu ko man ca pay ba te yàlla kenn du ko mbugal moom man ca ahadiyatu fanaawu la am gisatut karwaas gisut deret gisut kiy dóor gisut naaj gisut xeer gisut ludut yàlla danga ma wax ne dafay bokkaale déedéet dellul ci yonent yàlla Ibrahima biddiw bi dafa génn mu ne haza rabbi weer wi génn mu ne haza rabbi jant bi génn mu ne haza rabbi haza akbar bii sax nag moo gën a rëy sama borom a ngi est-ce que dafa bokkaale woon yàlla mu dem ba mu yàgg mu tarbiyu xam léegi nag door a dëppaat déedéet xoolal li ko alquran setalee wa ma kaana minal mushrikiina la yàlla wax ci moom il n'a jamais été un mécréant il n'a jamais été un mécréant wa ma kaana minal mushrikiina il n'a jamais été musta doon ay bokkaalekat te joxoñ na biddiw ne haza rabbi joxoñ weer ne haza rabbi te alquran ko nettali li may wax du waxi Baye Niass du waxi Baye Tuuti du waxi Aziz Ndiaye du waxi Sey xam ngeen waxi kan la rabbul izzati wal jalal ki bind lépp moo wax ne yónnantam bi moo joxoñ biddiw ne haza rabbi moo joxoñ weer ne haza rabbi moo joxoñ jant ne haza rabbi haza akbar bii moo gën a rëy sax nag fan oh li muy fort fort ma ngay utiliser baatab akbar superlatif temps bu amee ñaari élément taxaw nañ buñ ne gën a màgg rek kon bu gën a tuuti am na temps buñ ne gën a rëy rek kon gën a tuuti am na te haza rabbi haza akbar la wax kon moom am na fanaaw sax waaye fanaaw guy nox noxi la am te xoolal ba mu départ dafay for benn naan bii moom la bii moom la bii moom la mi ngi mel ni rek tey Baye Tuuti mu toogoon daal di ne xool booli cere bi ne lii de dugub la xool booli laax bi ne lii de dugub la xool booli mburu dànk bi ne bii itam day kii la xool mburu tàppalappa ne bii itam dugub la par benn laa koy jël pourtant mënoon naa koo bombarder rek mu jeex ne lépp dugub la foofu la Cheikh Ibrahima di yóbbu nit ñun doo fi nekk di for par benn da ngay bombarder lépp man xam nga xalaaj mi toog rek ne maa fi jubbati ilallahi sama biir xaftaan bi dara nekkul fi lu dul yàlla taalibi Baay yëpp dañ koy xeeb te la mu waxoon dafa ëppoon ci jamonoom bañ rey ko kenn mënu ko woon a dégg sama biir xaftaan bi dara nekkul ci lu dul yàlla ñu ne ko xay yow yaa oote ne yàlla nga daal di ne tafeet dagg bopp taalibi Baay yi ñoom gis ne li mu wax sa matut parce que xaftaanang fa yàlla door faa nekk boppam nekk fa ndax ne maa fii jubbati kon jubbaang fa waaye yaa jooju di ko delloo ci moom kon moom ma nga fa door a ñëw saxal yàlla saxal na ñett kon wéet amatul temps bu ñett amee wéet amatul kon ndekete xalaaj foofa mu waxoon mu foor ak société ba mënuñ koo dégg ndekete du dara par rapport ak taalibe Baay yi et je n'invente rien sos amu ci Cheikh Ahmad Tidiane ne faydu de dana ñëw faydu nag Mahmoud Diop papaay oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dafa laajoon Baye ne ko luy faydu mu ne ko jàppal ci sa xel bi teen bu dul ngacc taane wu dul sonn ak baak bu yéeme ak mbalka mu yéeme ngay tànk waxambaane wu yéeme wi di jumb ci baag bu yéeme bi ci teen bu yéeme bi di root di sotti ci mbal bu yéeme mi ba mu yàgg mu dugal jàmb génnee téye baag war a sotti gis ne mbalka mi fees luy solution mu ne tekk di xoolaat Baay foofu soo soxlaa réponse bi da ngay dem ci Jawaharatul Kamal almaali ati kii feesalal li kulli mutaaridin ci képp ku ñëw sàkku ñu duwel ko minal buxuri wal awaani moo tax dafa bëgg ñu moo xam nag dafa bëgg ñu duwel ko ba mu doon géej wala dafa bëgg ñu duwel ko ay ndab la indi barigo la indi pot la indi siwo la indi kaas la indi lam indi cay stencil loola lañ koy duwel mu dem foofa la maari faam yem waaye ku feesal rek beneen bés ñu nekk Kaolack di waxtaanee kaashiful albas bu Cheikh Ibrahima Niass juróom-ñeenti buntu la Baye taalif defal ko benn tasyir sëriñ Maamun organiser ko SEDEPS jox ko juróom-ñetti borom xam-xam ak jaayil bii dend ak yéen
bés bu njëkk bi ñu tànn imam Moustapha Guèye ak oustaz Barham Diop ak Cheikh Tidiane mu Baye Mbaye Niass yal na yàlla yokk leeram. deuxième jour bi ñu tànn Mahi Cissé ak man ak Barham Sall. troisième jour bi ñu tànn Mame Alhaji Fall ak Lamine Bitey ak Bachir Niass muy 3 jours jour bu nekk ku nekk ñu jox la benn dogit ci téere bi. man maa ci ëppoon chance yónnantu bi mu ne xayrul umur awsatuha te juróomi nit lañu woon juróom-ñeenti nit lañu woon parce que juróom-ñeenti buntu la 1 2 ba yegg 9 soo ne 1 2 4 loo ciy teg 5 lu féete 5 nii 4 ko féete nii 4 féete ko nii kon say digg bi diggante 1 ba 9 5 ay digg bi man maa nekkoon 5e te yónnantu bi mu ne li ci digg dóomu bi moo gën kon man liñ ma joxoon moo gën xam ngeen luñ ma joxoon ci kaashif ilmul azwaq al mustanad min al kitaabi wa sunna xam-xam mos duut bu ñuy lekk duut bu ñuy wax waaye bi ñuy mos muy maarifatu billahi fan lañ ko mën a dëggalee ci alquran ak ci sunna man loolu lañ ma joxoon te boobooy mission Baye. keroog ma gis oustaz Barham Diop firi fa faydu ci façon boo xam ne gisuma bu ko gën a pratique dafa ubbi bouteille Evian bi jox ko benn waay yëkkati kaas tegal ko ne ko sottil muy sotti ba mu fees waa ji arrêté mu ne ko sottil mu ne ko oustaz fees ko mu ne ko sottil mu sotti mu tuuru mu ne ko faydoo ngoog bu feesee ba yegg tepp boo continuer di sotti daf koy sotti ci biti mu ne loolu mooy faydu ki doon duy mooy duy moom kenn di duy ba fees ñëpp soxla daw ñëw si ci moom mu commencé di leen duyal di leen yakkal ñuy dem comme ndox mi nag dafa foor ba duñ ko tuur dañuy dem wuti ay ndab di ko ci sotti loolu moo tax Aziz Ndiaye jógee Dakar dem ñu sóob ko mu dog xijaab yi maarifa fees ci dënnam mu dellu siyaat yeneen ni ndaw soxla ko mu sóob leen ci ñu fees dem suñ demee ba mu yàgg mu óolu keneen jox ko ijaaza kooka di duyal ñeneen moom mu continuer di duyal ñeneen keneen duyee fee di duyal ñeneen keneen duyee fee di duyal ñeneen fii kii duyal mi ngi sell ndox mu pur la yore aarif yi ñi ngi gën a bëri waaye nag tig bi mi ngi gën a bëri parce que da ngay dend ak kuñ ne sëriñ la comme yow te mënut li nga ban xam nga Aziz dana am ku toog ci sa pegg ne waa yow kii kañ la fi juddu barki Dembo Njaay la nekkoon ci koñ bi di fo nu mu fi solee ay drap di sol mbaxana di kàpp di oote lu sama sëriñ mënut parce que sa sëriñ demul fañ rayee nag wa su andiwul yàpp nagul ko mu togg mbuum nga reer ci mbuum mi te xam ne loolu la am ba doon aw jadani xaqan rabbiya li jabril kas ne yàlla daf maa amal ngir ma jàng damm yi luy damm yonent bi daf ne ku juddu rek ci fataratu nga juddu maanaam ku juddu rek da ngaa sell gone goo gis rek aarif billaahi la xam nga kañ la koy rëcc su demee ba xàmmee yaayam mu ne sama yaay fooye kaayam yi mu ne maamam bal bi kii sama mag la ma ngay commencé di moom léegi moom moomatuñ ko mi ngi moom parce que xel mi ñëw moo riiral lam doon yëg moo tax yëg su xel teewee yëg wàññeeku su xel teewee yëg wàññeeku su fi nit amoon ab xaal nga yor sa loxo ci poosam bi mu ne nuus ci sa loxo bi ne ko xaalatoo wala mu teg luy toj nga jubali ko da ngay gis léeg-léeg ci sikkar ku naaw ba ca kaw mu ne fàtt ci suuf boisson bi ñu ko jox su ci sa tànk jege-jee mu toxal ko donc ñi baaxang fii mais ñi toppandoor ak ñi ngi fi ak a yàgg alquran bi muy wàcc ci yónnantu bi Musaylamatul Kazzab mi ngi naan fii fa taaxinaatu taxnan wal aajinaatu ajinan wal xaabizaatu xubzan xaw ma dafa xiifoon xaw ma moom pat la jël la pos ko tooyal ko dank ko defar ko mburu alquran ama ngoo kii naan wa ma adraka mal fiil fa lahu zaylun tawilun wa xartumun tawil zaylun qasirun wa xartumun tawil foog nañ ne li ñuy wax noonu alquran la mais alquran yi dëgg ji ci Muhammad la ko yàlla wàccee moo tax mi ngi wéy ba léegi ñee seen yos kenn mokkalu ko kenn topput leen te dañ doon mujj daw sax di nëbbatu ba lañ leen a rey parce que lañ nekkoon wéru pourtant oote nañ ko ñu ne bàyyi waaw lu la may yow nga nekk jaabirul kasri mu ne maay wakkilu sirri
sirru bi mooy yónnantu bi, sirru boobu mooy Cheikhu Tidiane, man maay responsable bi nga xam ne maa ko fi toogal. gis nga man nag su ma gisee ñaari mbër ci làmb ji, kenn ki daw xenu ndënd dóor daal di ne ñii loxoom bi ñëpp yéen ñëpp bàyyiwuma kenn, mbër yëpp toog dama naan mbër mi moo fi man. waaw ba muy daje gaañ dama naan mbër mi moo fi man. xam nga lu tax taxaddi na ñëpp te kenn taxaddiwu ko. moo tax nag ñi daan oote faydu bi bëri nañ, mais ñun ñëpp xam nañ ne ku ko fi mos a oote rek ba ngay dee ne nga du man. am na ku waxoon ne arju an akuna al fatimi, am na ku waxoon ne man ndawal fanweeri at laa te maa fi mokkal alquran. moo tax bi borom ñëwee kenn waxu ko ko. buur kanu moomu dafa mébétoon ay mébétam, dafa ñaanoon yàlla dobbuur, ñaan yàlla mokkal alquran, ñaan yàlla aji màkka, waaye taseeg borom jamono. baayam dee fekk moo mag ci kër gi mu falu, benn fayu am na, mokkal na alquran, mu dem aji màkka, kon ñett yi pare nañ, deseeg borom jamono moo ko dese. mu bi bëtam di xool rek di wër di wër di wër ba mu yàgg rek mu fekk benn waay bu toog wéeru ci pied bi, sikkiñ bi weex tàll maase mel ni digg bëccëg, mi ngi téye alquranam ji rek di jàng di bëmb. mu xool ko xool ba mu yàgg xool bi yëg dara mu ci wetam, bàyyi ne xifee xool ko wàccee veer yi, mu ne ko azunnu annaka anta, man daal damaa foog ne ki may wër yow la. bàyyi ne ko koy wër, mu nettali ko waxam ji. bàyyi ne ko tàllalal, mu tàllal, mu beesalal ko tariqa tijaan. mu xam ne kii nangu na li ma ko wax. ñu toog di waxtaan, benn waay ne man de damaa am mashhad bi, ñu ne aj ak ren gi kuutalal yónnantu bi ak Cheikh na Ahmad Tidiane aj si na, te aj yëpp nangu nañ leen ndax barkeb kooku. mu ne waaye biñ may jox mandargaam dañ ne ma dallu càmmooyam ma nga réer ca jamra ja. fiñ toog di waxtaan rek bàyyi gàddu dallu ndeyjooram mi yegg si. waaye ne ko Cheikh Ibrahima ana sa dalli càmmooy bi, mu ne ko dafa réer ca fa ma doon sànnee jamra ji rek ñu la ngaamu. keneen am mashhad yónnantu bi feeñu ko ne ko sama kuutal mi ngi diggante ruknu ni ak ajarul aswad. muy dem rek di wër di xool rek ba mu yàgg rek mu taseeg bàyyi teg loxo bi ci dënn bi ne ko luy sa mashhad. kee am na mashhad am waxagul ko kenn, mu taseeg bàyyi téye ci loxo bi ne ko luy sa mashhad. mu xoolaat bàyyi daan ne ko dañ maa wax ne ma ci diggante bii laay taseeg kuutalal yónnantu bi, kuutalal Cheikh na Ahmad Tidiane. mu ne ko koo fi taseet, mu ne ko ah man de taseeguma kenn. bàyyi xam ne kii amul sens, mu dem. gis nga incha allah nekkal Joola, nekkal Saraxule, nekkal Njaago, nekkal Katakuli, nekkal Awsa, nekkal Dagumba, nekkal Yoruba, nekkal Basari. gannaaw ca ësël bàyyi dugaloon na la ci biir saagam bi, ëbët da nga fëgg sa dënn bi doon aarif billaahi. il est très fort. saagam bi mu gàddu woon ramaas ñu riime ñu ci biir, jaar zaatu te jëlli bila nisba, xaqatu muhammadiya te jëlli bila nisba, ahmadiya te jëlli bila nisba. ñëwaat ak moom ci Ibrahima, ñëwaat ak moom naasuutiya, ubbi saag bi, ña njëkkoon a dugg ñooy njëkk a génn, fëgg seen dënn, ña ca topp ci, ka ca topp ci. léeg-léeg ngay buxi bëgg a génn, kenn jàppale la, boo lëgee kooka mooy nekk sa wasila, moo lay dogal xijaab yi nga yegg ci yàlla par ordre et bien organisé. Cheikh na Ahmad Tidiane bi mu ñëwee li muy wax ci alquran kenn musu koo dégg. su àttee rek ñëm nangu. Baye Niass jógee na fii dem Màkka di aji, soo duggee ci xaram bi di maadul xaram foofu la nekk, mooy ngeen di gis ñu teg bang gaa yi wër leen di jàng. mu dem ba mu yàgg waa ji di jàngale istawa alal arshi, mu ne ka istiwa i haza alal kursi. bàyyi ne ko mu taxaw daan ne bàyyi ci li may jàngale ngay wax. bàyyi ne ko mu jaaraat ci bàyyi ne ko du noonu, mu insisté ne ko ni ma wax la. bàyyi dëppaat. yaa juddoo Màkka, yaay arab, yaa toog fii di jàngale, waaye xaaral saalum bi jógee ca jali xorom ba tey mu wax la ci alquran loo déggut. mu ñëw ne ko
ndax am na chaise bu attan yàlla comme ni la sa chaise bi attanee mu ne tekk mu ne ko bi nga toogee ci sa chaise bi yaa ngi woon fenn gannaaw am lu la féetee suuf am lu la féetee kanam am lu la nekkee ndeyjoor ak càmmooy am lu la féetee kanam ndax yàlla jàpp nga ne am na lu mu gisul ndax yàlla gis nga lu ko féetee kaw ndax yàlla nu na ko ne ko nañ dem ci biir kaaba gi dañ ne lii mooy néegi yàlla nañ dem ubbi ko ñu xool ndax naaqatullaahi mos nañoo gis yàlla war giléemam nga foogoo ne am na meneen maanaamu duur moomu istiwaawu gi yàlla alal kursi mooy qabdatuhu ala kulli shay li anglais yi di wax godness ñëpp xam nañ ne got mooy yàlla godness mooy uluhiyatu gi yàlla téye huwal ilahu wal uluhiyatu huwa ma yaqbiduhu bi qabdatihi le divin ak divinité bokkuñ le divin mooy ki ilif lépp divinité mooy liñ ilif téye ko li def yàlla yàllaam gi bam téye lépp loolu mooy divinité loolu mooy godness loolu mooy uluhiya loolu moo tax mu ne stawa alal kursi lépp maa ko téye dara lépp ci man lay tourné gis nga sa jëmb ji sax li ci représenté yàlla mooy organiser sa jëmb ji am nga appareil digestif am nga appareil urinaire am nga appareil circulatoire sanguin bi am nga lu nekk ñuy daw ci sa biir yaram wi di la organiser sa dund bi ngay dem ndox yëpp di daw mais su roo génnee ndox yëpp freiné yëpp ngecc demal nga tër xar mu medd soo rendee deret du naaj te 3 minutes ci gannaaw boo ko rendee woon mu naaj lu freiné deret ji roxoo dem parce que mooy maître loolu bëggee jóg dem da ngay jóg rek dox ak sa tànk yi kenn mës naa wax sa tànk yi jógal ñu dem kenn bëgg a jël dara ne loxo jëlal ma nangam ci doo dégg organisation interne la ci biir nga koy waxee système nerveux bi jox ko yuur gi mu jàllale ko ci organe bi mu tàllee ko def liñ ko sant moo tax léeg-léeg nga gis ko tànn ne bëggut a nelaw ne xàjj ba mu yàgg mu nelaw dama am sama benn doom nekk xale bu ndaw mu wànnent bi mu wànnentee mu fanaan bër set wànnent bi gën a métti mu ne ma papa tey du ma nelaw ma ne ko ah mu ne ma man su ma nelawee rek sama wànnent bi gën a métti tey du ma nelaw mu nelaw ba bër set ma ne ko nakam mu ne ma papa man yëguma sax kañ laa nelaw c'est parce que dafa am ku koy organiser représentant bi ci biiram kooku lay déconnecté loo benn parti booba dem absence am fa mu nelaw boo fi gëmmentoo nag ne xaaral ma sey film bii dama koy seetaan wala kii li muy jàngale danaa ko déglu ngay def ni ba mu yàgg rek nga ne nii rek ñu naan la pëkk-pëkk soo ne nii ba xoolaat ba gis na nit ñaa ngi lay xool nit ñi ree nga demaat c'est parce que absence de organe dañoo déconnecté benn cellule fiil ga moo dañ foofa dootu continuer ti Cheikh na Ahmed Tidiane ne faydu dana ñëw mais nag bu ko kenn séentu feneen ci sama taalibe rek lay ñëw kon Tidiane lay doon indi ay mandarga yu wér Ousmane Dan Fodio ñaar téeméeri at la ko bind ci pël wàcc ko fa wax xutbu zaman fi muy dëkk ni muy tudd ni yaayam di tudd ni baayam di tudd ak mandarga ci moom ba mu wér te ki doon bind loolu ab xaadir la mooy Omar mooy Dan Fodio bu Nigéria 200 ans avant Cheikh Ibrahima Niass di juddu bind na lépp fan lay juddoo lépp mbam jeex mais ba tey nit ñaa ngi gëlëm Cheikh na Ahmed Tidiane yi ñu ne ko kooku luy màndargaam su mu ñëwee mu ne su ñëwee nit ñëpp dañuy bëbb di def ay junney junney ci moom ay junney nit Sénégal yëpp 13 millions de personnes lañ ñëpp suñ xàndoon ak yow amagoo lim bi Cheikhou Tidiane di wax tous les Sénégalais suñ doonoon sa taalibe ñëwandoor benn bés matut lim bi Cheikhou Tidiane di wax kon il faut dépasser les frontières te jàpp ne yow la kuñ ma sa joxoñ rek dañ na à l'âge de 29 ans 8 mois ci la oote faydu te kenn werantewut ko
mu wax ne wusulu jamii al masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya mu ne képp ku jàpp ci sama lef da nga yegg ci yàlla te dootoo am werante yow da nga dëggal ne ku ànd ak man àgg ci yàlla waxuñ nga jàpp ci seytaane de foog na ci bàyyi nga jàpp mais ku jàpp ci bàyyi yegg xam nga léeg-léeg nga gis ci nag phénomène yoo xam ne ñooñu malheureusement mooy ñiy dévier nit ñi ci li kulli qawmin saalih wa taalih xam nga benn rappeur bu ñëw ne dafay dem Londres su ñëwee dafa bëgg a tarbiyu benn mu xaddam dend ak moom ne ko ñaata heure nga fi dese mu ne ko 3 heures de temps mu ne ko 30 minutes mën naa la ci xamal yàlla ñu dugg ci biir néeg bi mu génn ne ko xam nga yàlla mu ne kon taalibe bàyyi li nekk du dara parce que man xaw ma dara bi may dugg ci biir ni ma meloon bi ma génnee noonu laa mel xam nga kooku mën na cee doxee foog ne mbir mi du dëgg fekk dëgg la dafa tase ku bon dafa am ñoo xam ne dañoo foog ne xëccoo taalibe la tey da ngay tarbiya téeméeri nit Abdoul Aziz ñëw fexe ba fukki nit di ànd ak moom mu ne voilà gis ngeen de maa ngi nangu taalibe mi gis nga mën a napp ci géej lañ koy xamee waaye doo ñëw ci paan yi nga di leen lonkal ons di ñoddi te naan maa mën a napp géej waaw napp géej nangu taalibe kenn kooku di taalibe ña ànd ak moom di taalibe sëriñ bi di kenn nga napp ba pare yow loo nappoo dara bu tax loolu du tiitar Abdoulaye Wul Hajj daf ko laaj daf ko oote ne moom la mu dem ba mu yàgg mu ne ah attention man passé naa fanweeri at te duuma nit ku ñuul kon li Cheikhu Tidiane waxoon man am naa ñaari ponk yu daanu man daal yëg naa ne kooku du man te man nit ñi uy si wuguñ ma am naa ay taalibe certes borom xam-xam laa mokkal naa alquran dëgër naa maa ngi wër fu nekk ci àddina bi waaye daal xaaral ma wër mën naa ma dajeeg borom su ma dajeeg borom incha allahu rabbi su du dara ma lijaasaal ko boo lëggee suñuy lim ay sëriñam boole ma ci fu nekk mu dem ci Afrique noire ba xëy ñëw kër El Hadj Abdoulaye Niass mu ne Maam Alaaji sa doom yi laa bëgg a gis mu génnee ñëpp mu xool leen óoluwut ci kenn booba man sama baay ma nga toog booba man ki ma jur max mu mi ngi toog benn ndey ak benn baay magee Baay Ñas juróom-ñaari at ay seen yeneen i mag nekk fa ak seen yeneen i rakk mu ne ko am na ku des mu ne ko waaw kenn rek a des de xale la maa ko yónni mu ne ko xale bi laa bëgg a gis mu yegg si mu daal di dóor benn laaj daal di ne ko damaa bëggoon laaj bi ñu laaj ko sa doom yi ku ko ci mën a laaju grand-mère la daal mais phrase bi boo ko tontoo dafay phrase boo xam ne dafay nekk benn baat bu ëmb sujet complément ak verbe kuñ ñëw rek buñ la ko waxee rek nga ne xaw ma ko kuñ wax buñ la ko waxee rek nga ne xaw ma ko bi bàyyi ñëwee ñu wax ko rek bàyyi dem ci bitig bi jënd warga ak suukar ak naana daal di indi rek jël fourneau bi commencé boyal rek naar bi yuuxu tontu bi mooy attaaya et il l'a pratiqué waxut ko ne ko attaaya xam nga attaaya phrase la atta mooy ñëw na ya boobu yaa boobu mooy ki nga xam ne moo def atta ñëw na le complément feeñut sujet bi mooy yaa bi mujj si kon sujet la ak verbe ak complément baati attaaya la mu xam ne kii mooy waaj mu xool ko ba mu dugg néegam ñaari yoon ñetti yoon ñëw mu ne man de damaa am tàngooru yaram damaa bëggoon néeg bu am féex mu ne Ibra mu ne naam mu ne ko damaa bëggoon nga génnee sa bagage yi ngay soxla ci guddi gi wàcc sëriñ bi shérif bi mu dal fa mu ne ko déedéet bàyyi ko fa mu dal fa su guddee mu bësal ma ñu dugg ci biir néeg bi bàyyi jël loxo yi teg mu ne ko déet bësluwu ma maqaama bi ci yow bul ko oote féeg maa ngi dund may ma rek ba ma dee nga door koo oote waaye da nga gis ci noonoo ak mañeel loo xam ne kenn mësu koo gis te fi la gën a jege tàmbalee demal bi fayru bi tàkkee saari man waslal gawaani waatazil zikral agaani war mi fil biidil xisaani aslu maktuumu dinaani saari man waslal gawaani waatazil zikral agaani من والخوان وارتبن ترغاني وارني بالبيد الإذاني
العدل المعطوم مدنانيا المروات القواني والكذبة العانية والملاهي والمقاني من كرانية أو مبانية المروات القواني والكذبة العانية مزقوا جلدي جيارا أخرجوني من مكاني دون دلب غير أني حبتها في الجنان هارما ونلقاني وتزل ذكر اللاني من رب سنوين كنت أرجو وصله ثم جفاني bari na sama doomi baay joo xam ne foogoon naa ne bu tàngee ci moom laa war a daw làqatu mais ndekete kooku mu may njëkk a wan gannaaw mu ne axrajuni min makaani duuna zanbin gayra anni xubbu taaha fi jinaani axrajuni min makaani génnee nañ ma fi ma juddoo woon duuna zanbin te defuma benn bàkkaar bu jar ñu di ma génne nag gayra anni xanaa lu duut xubbu taaha bëggee li yónnant bi fii jinaani moo fees sama xol ma ne buñ ko firee bëgg nañ ko firee doon yónnant bi il est plus profond que ça il est plus profond que ça moo gën a xóot mbëggeel ñëpp am nañ mbëggee li yónnant bi mais nuru ko ba far ko do booboo jafe bàyyi dafa toog di wax ci yónnant bi naan yónnant bi ba di dañoo rëyoon la ñuul dafa ñuul la weex mbaggam yi dañoo yaatu karawam yi mën naa yeew nangam di indi ay aw saafam bakkanam ba dafa fës ci kanam gi gémmiñam nga bañam yi nii lañ mel séeréer bi di ko xool ba mu yàgg mu fëgg mbokkam mi ne ko nañ dem wax ci sa bopp dafa neex kii ci boppam rek la nekk effectivement ci boppam la nekk mais du ci boppam il faut les deux pour nga xam ne da ngay bàyyi bii làmb ba ca des mais boo ko jotee xam ne bii la moo tax mu ne saraytu bi ruuxi axtafi jisma ahmadi fa tamma liqaau bayna zeyn hunalika sankarang bi mu dawee dugg guru ñuy jaay guru bi sankarang kenn du wax maa ngi jaay guru ak sankara guru rek ngay jaay lu tax parce que sankarang ci biir guru yóbbaale ko guru rek a fa nekk wala du noonu moo tax boo xasee dugg ci biir ñaar abatut te yónnantu bi muy dem ci yàlla dañ ne ya alquran a ko netti xaaba qawsayni dem na ba mel ni xala ak ñaari xoccam mooy taqaloo aw addinaa wala lu gën a néew loolu taqaloo moom lu ko gën a néew rek mooy dugg ci biir ndem dugg am na ndem ñàkk dugg mos naa am moo tax allahu la yattasilu bihi shay wala yanfasilu anhu shay yàlla dara du ci yokku te dara du ci wàññeeku xam nga sama loxo bi xool leen ko ndax dafa gën a gudd ndax dafa gën a rëy ndax dafa gën a bëri moo na suñ doon laaj xel dafay wax ne waaw lox bi kañ nii biñ ko nattee nii la yem waaye boo ko nattoon ci banku bi nattaale jël corde bi mu def tour bi ñëw ba ci cat baaraam yi boo ko tàllalee boo ko nattaatee mu yem banku la ak benkeeku waaye lim lemu loolu la ubbeekoo jëlee fenn toxal fenn rek la nag gis nga néeg bii xam nga lu tax mu njool nii bañ gis ko fam jógee kàmb la néeg bi ñu tabax nii fam jógee kàmb la fañ tibb suuf si móol fañ jëlee ciment bi soo demee fekk leen ñu doppax lam doppax fee moo tax mu njool fii transformation la mais dara yokkuwut garab gii da nga koy xool du am benn doom soo jëloon law bi dàq gor nga jox ko mu gor ko tasaare ko ferek ko ba mokk doo gis benn doomi niima ci biir garab gi soo demoon jël goomi mango garabi mango gu meññ ba rak nga daane ko ferek ko ba mu jeex doo gis benn doom te su fa toogoon ba meññ jot bu jógaat autoproduction mi ngi mooy loolu moo tudd tëjjal li len bi yàlla bindagul dara len rek fi nekkoon mooy lan
mooy yàlla bëgg a bind fu muy jëlee matière première bu mu bindee ndax feneen dafa am kon fu muy jëlee mu jëlee fa mu jëlee bala ngeen maa tontu dara nekkut fii toon lu dul yàlla bëgg a bind te lu mu bëgg mu am fu muy jëlee pëndëx bi muy bindee ciment bi muy defaree fu mu koy jëlee bëgg na suuf am bëgg na weñ am bëgg na nit am waaye dara amut lu dul yàlla fu yàlla di jëlee lii war a am si mu jëlee ko fa mu ko jëlee muy ak leer mu mooñ ko génnee ko muy geneen leer mu mooñaat génnee ko muy geneen leer mu jël leer googu dagg ca defar biddiw defar jant defar weer la des mu xaaj ko ñeenti xaaj defar suuf defar ngelaw defar safara defar ndox jël suuf boole ko ak ndox defar nit defar garab jël suuf boole ko ak safara ak ndox defar weñ defar caoutchouc defar aluminium defar xànjar defar përëm defar uranium li fi nekk yëpp leer ga yàlla doon mooñ di sare rek ca la lépp waaye soo ko seetee bi yàlla di indi ay leer la doon andi bi mu demee ba romb leer mu indi ñeent muy ndox muy safara muy ngelaw muy suuf mooy 4 matières premières yi am leneen lu amati composition la lu la sa bët may rek ci ñeent yooyu la jógee looloo tax xaatimkat yi su ñëwee bëgg laa xaatim dañuy xisaab sa tur dagg ko def ci sa turi waajur boolante ko sédd en 4 parties su desee benn ñu xam ne ci nangam nga bokk su desee ñaar ñu ne ci nangam nga bokk su desee ñett ñu ne ci nangam nga bokk suñ xamee ne ci giiri suuf nga suñ lay liggéey jaar ci suuf suñ gisee ne safara nga suñ lay liggéey jaar ci safara suñ gisee ne ndox nga suñ lay liggéey jaar ci ndox suñ gisee ne ngelaw nga suñ lay liggéey jaar ci ngelaw waaye ñeent yooyu yëpp su yàlla xoolal ni yooyu bëree doole waaye yàlla jox na lépp doomu aadama mi yore xilaafatu gi ndax yónnent bi doomu aadama maîtriser lépp géej gi li muy rëy rëy nit ki dana ci sànni ba gaalam dem nappi ñëw indi lekk gàttal ci tukkeem da ngay ñëw ba Fatick nga bëgg a jàll Passy jarul dem Kaolack tegal gaal dem Foundiougne dem Passy génn dem Gambie te doo sonn parce que gàttal nga yoon wi xoolal ndox mi ñi ngi ciy naan ñi ngi ciy sangu ñi ngi ciy sang ñi ngi ciy raxas ñi ngi ciy jariñoo lu nekk maîtriser nañ ndox parce que ñun ñooy xalifa yàlla ci kaw suuf maîtriser nañ safara di ci togg di ci lekk maîtriser nañ ko sax de sorte que dañuy jël safara soosu soppali ko ci beneen façon jaaree ji ko ci ndox génnee ci safara soosu ñu jox ko ñaar yu uute di ko tàngalloo di ko seddloo ndax courant bi day ñëw safara la soo laalee bu lakk la mais nga defar ci climatiseur muy seddal di defar congélateur bam glacé donc nit ki ci xereñam ilif na loolu ba génnee ko sax jaamuloo ko parce que mooy kuutalal yàlla ci kaw suuf nga jël ngelaw utiliser ko soo bëggee bees sa gerte gi pour teqale sa sa xott yi ak sa ngooñ mi nga taxaw ci jàbb gi ñu jox la bool bi nga yëkkati gerte gi diis wadd ci pegg bi pëpp ji ànd ak ngooñ mi wadd fee séparé nga leen te ci ngelaw la avion bi buy jóg ñu seet fi ngelaw li jëm avion bi déparé fa ànd ak ngelaw mi mu renforcer ko avion bi jóg ak équilibre su bëggee wàcc mu laaj force bi mu doon ñëwee ñu ralentir ko mu contre ngelaw li su ñëwee ngelaw li wàññi léeg-léeg nga dégg rek ñu ne suuf yëngatu na fenn ay junney nit dee géej gi maam rek dóor rey ay junney nit wala ngelaw daane ay kër daane ay garab ay nit dee ci wala safara tàkk taal àll bi taalaale ay nit yàq ay milliards de francs kon bi yàlla naree mbugal mu def ko mais nag bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne attention continuer xaaral ma jox kenn koon xam ne dana ñëw wulli xol yi Cheikh na Ahmada Tidiane ñëw wulli xol yi defar na ko ba léegi sa xol bi mais nag mu des li gën a garaaw li gën a garaaw mooy bu naan a jullit ñi nga ne maa ngi bu naan a tijaan yi nga ne maa ngi waaye ba léegi soo jógee bëgg a jullil yàlla doo ko mën ndax dara gënta métti jublu penk war a jublul yàlla jullil yàlla nga war koo teewlu ci sa xel mi nga yëkkati sa loxo yi di teewlu yàlla juy muuñ di yóbbu aljanna wala ponkal mu sol ngem yore et di dóor di yóbbu safara yow ñaari yàlla yooyu rek nga mën a am te ñaari yàlla yooyu yëpp kañ yaay seen yàlla ndax yaa leen créé te aw moo tax ka soobu bi ko bàyyi bëggee dimbale mu ne ko sànni lépp ci lépp nga bokk bàyyi ne ko sànni lépp waaye nag na nga xam ne ci lépp nga bokk mooy sànni sa bopp
loolu tawoon yoon ci yàlla Moussa di bam ne yàlla wan ma sa bopp yàlla daf ne ko laa ura duñ ma gis je suis invisible waaye yàlla du contradictoire mais yàlla mën naa aaye rey mën naa aaye xaru daganut xam nga ñun ñëpp xam nañ charan xaru daganut ba pare yàlla ne tuubu ila baariikum tuub leen jëm ci seen borom mu mel ni dañ ko posé benn question nu ñuy tuubee mu ne faqtulu anfusakum rey leen seen bopp yàlla mën naa dagalal xaru ba pare di wax rey leen seen bopp foogoo ne rey leen seen bopp mooy demal tarbiyu ji boo sooboo ba fëgg sa dënd da nga gisati sa bopp da nga gis yaay da nga gis baay da nga gis bàjjan da nga gis xaalis rey nga lépp lu des jëmm yàlla ji kooku rek a mën a tuub dem ci boromam moo tax pour nga accéder ci vraie connaissance yu yàlla yi foog nga jaar ci buntu bi ngir di li amutoon tàppaat mais biñ demee ba nga xam ne il faut passer par la grande porte dañ koo muré ba nit jotu ko ñu defal ko benn buntu jox caabi ji Cheikh Ibrahim c'est là où le bas blesse mbërëm làmb fëgg dënnam jaaykati caaf fëgg dënnam nappkati jën fëgg dënnam mécanicien fëgg dënnam professeur d'éducation physique fëgg dënnam footballkat bi fëgg dënnam débiteur bi fëgg dënnam kenn ku nekk ci moom xam nga kooku moom yow yaa xeeb fi mu toll waaye moom xam na fa mu toll waaw loolooy dëgg de mais aka jafe xam ko laa ilaha illallah laa ilaha amul dara illallah lu dul yàlla looloo wér mais ku sa frein dagg rek yaa yegg foofu xam nga root la rek ku feesal yeenu dem fi mu nekk moom bokkatu li ñuy wax nii bokkatu ci parce que mbalkaam fees na moom na yenu paanam rek dem jarul kenn di ko mere mbokk yi ci wax laa nekk fan yëpp te maa nga jëm insha allahu Kaolack su ma paree dem ci ndox mi su ma paree dem Kédougou su ma paree ñëwaat ci ndox mi su ma paree demaat Kaolack ba le 15 août ci lii laa nekk moo tax fu ma dem rek nañ ma déggal lu tuuti li ma fay wax foofu rek la sama xam-xam toll waaye daal ala kulli xaali yónnantu bi mooy représentant yàlla ci kaw suuf suñ maam aadama sax biñ jëlee faari càmmooyam bind ci xawaa mi soxnaam bim nelawee yeewu bëgg a jàpp ci loxo bi dañ ne ko can ko mu ne lu mu koy canee ñu ne ko sëlli alayhi mu ne allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim mu dagan ko kon yónnantu bi amoon na ca ba aadama di ñëw kon amoon na njëkk aadama di ñëw lu yàlla bind moo tax mais gën naa xool loolu lu yàlla bind ci moom la jógee la maa ngi fi doon wax tajalli bila nisba peut-être nit ñi danañ posé wu la question lan mooy tajalli bila nisba sëñ Abdou bu ma ne la woon tey bu ma la joxoon këyit ak crayon ne la décideel ma lëg boo téyee crayon bi tiim këyit gi rek booy sëpp rek am nga lëg ci sa bopp bi mu des nag lëg googu génnagul ba nit ñi mën a seede loola mooy tajalli bila nisba lëg am na te amut lëg am na te amut ci biir rek la am mu génn ci këyit gi nag am na ci biti loolu nag diggante yàlla ak ab yónnantam dafa am diggante yónnant ak cheikh dafa am diggante cheikh ak xawsu dafa am waaye nag soo demee ba ca faf diggante xawsu nag ak naasuutiya amul tajalli bila nisba moo tax nag il faut ñu def attention léeg-léeg nga gis koo xam ne aarif billahi la am ay taalibe mi topp ci gannaawam mu bëgg a fo ci yuuri nit ñi mu ne leen Baay Jóob mii mooy kuutalal baay du kuutalal baay kenn la ci mbooloom baay bu kenn fo ci boppi kenn Moussa bi muy tar bi dem ci Xadar daf ne ko nanga ma mënuma bu ma la boo ma critiqué mu ne ko du ma la critiqué ñamaas mu def dara mu critiqué mu ne ko waxoon naa la mu ne ko jéggal ma ñamaas mu critiqué
biñ demee ci beneen étape ba ñamaas mu ne ko su ma la critiqué te nañ dagg diggante bi ba mu ko critiqué waatee mu ne ko haza firaqun bayni wa baynaka waaye nag kaay li nga mëntoon a muñ ndax yow zahir nga jàng sharia nga gàddu man maa yore baatin bi li nga mëntoon a dégg kaay ma wax la ko daal di koy leeralal mu ne kon nii la foofa la yem mais damay wax ne al wujud nuqtatun nuqta la moo tax Ali ibn Abi Talib mu ne mu ne tomb gi ci baa bi mën naa cee bind loo xam ne buñ ko yenee gëléem du yëngatu parce que lépp a ngi ci tomb xaraf sax mënoo bind te tomboo kaaf boo ko bëggoon a bind tomb rek buñ xëcc la alif boo ko bëggee bind tomb rek buñ xëcc ngay sëpp big bi mu tomb nga ñoddi mu jëm suuf wala nga def nii dëngal waaye foo jamee rek mu def ab tomb loo xëcciti rek tomb bee ko joxe kenn mënta bind te tomboo mais tomb agrandir ko lu muy doon du cercle li ñuy jàng yépp xam nañ ne 360 degré la 360 degré existé na ba pare mais c'est zéro moo tax yàlla dafa am ba pare te ku koy xam-xamu nekku fi kon yàlla dafa am ba pare te amam gi amul benn njariñ kon existence am bi zéro la 360 c'est zéro soo jëlee zéro bi zéro la 3 plus 6 égale 9 du 9 zéro la kon kañ yàlla léppam zéro la suñ ko xaajee ci digg bi muy xàqatu muhammadiya ñaata lay doon 180 zéro la zéro bi ngay sànni 1 plus 8 égale 9 c'est zéro nga ñëw ci xàqatu ahmadiya 180 xaaj ko ci digg bi lu mu doon 90 zéro la 0 la 9 zéro la 90 nga jógee fa di ñëw ci xàqatu ibrahimiya xaaj ko ci digg bi looy am 45 pays bàyya ngoog 4 plus 5 égale 9 c'est zéro boo fa jógee nag il n'est plus divisible par 2 moo tax xaqaayiq yi foofu la yem kii moo féetoo jëmm ja kii moo féetee shariatu kii moo féetoo tariqatu kii moo féetee xaqiqatu bu kenn nax kenn ku ñëwati rek dangaa lang comme ñëpp dugg ci biir oto bi taxaw rek waaye doo oto bi moo tax man damay jaaxle benn xale bu jigéen bu tuub dugg ci diine ji xemmem tariqa tijaan nga dem ci muqaddam mu jox la tariqa tijaan nga dem ba mu yàgg nga ne sa gox koñ ba nga dëkk are ba dama koo bëgg a tuddee are baay mais man dama daan fêter sama anniversaire di dem di musique yi mais tey damaa bëgg def ko sikkar oo benn kilifa mu ñëw waxtaan ak jaami yàlla yi sa muqaddam boobu nekk entrave pour are bi bu mu tudd are baay ñes waa are ku bëgg ñu tuddee ko are Tyson wala Zos wala Bombardier wala Yekini wala are Maradona are bi ku ci gën a yey Cheikh Ibrahim yow muqaddam bi nga toog nekk entrave pour taalibi bi tuub bërki Dembo Njaay di jigéen yow ngay góor yow ngay joxe ay tariqa nga ñëw ne ko tarbiyu mu ne la samay waajur nga ne ko suñ bañee nga bàyyi leen ca kër ga ñëw sama kër kooku du muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass je le dis haut et fort duut Baye Niass dara Baye Niass du teqale nit ak ay waajuram Baye Niass du yàqal nit jàng Baye Niass du laaj nit lu mënut Baye Niass daf lay teg ci droit chemin pour nga dem Baye Niass ñun ñëpp xam nañ fii ne su gàmmo jotaan discours yi mooy ñëw toog ku lire sa discours boo paree mu accolade la à droite accolade la à gauche xëcc taf ci dënnam bi keroog bi mu waxee ne ki raw ci mahad bi ngeen doon jàngee te man mii ma jàngee fa ba dëpp di fa jàngee école di fa jàngale mahad boobu keroog dafa ñëw ne seetal leen ma ki raw ci mahad bi ma yóbbu ko boobu Mor Ñaa imam Mor Ñaa ma nga Saint-Louis moo raw ci école bi am ku ñëw sëgg ci nopp bi ne ko sëriñ bi kooku nga bëgg a yóbbu murid la de mu ne luy loolu man dama leen a wax seetal leen ma sama taalibe ba fa raw dama ne ngeen seetal ma ka fa gën a raw ci njàng mi ngeen andil ma ko mu yóbbu ko keer mu jàngi bëri ngeen wax man dama leen a laaj ban tariqa la nekk ñu andi Mor Ñaa mu boole koog ñaari doomam lettre bi muy bind daf ne maa ngi yebal samay doom wa ala rasihim Mor Ñaa turi doomam ñu dem jàng kooku jàngandoor ak ay doomi bàyyi ci même classe amandoor seen baccalauréat duggandoor benn faculté
faculté boobu man fa jaar naa fa mooy lugaat wa tarjama xismu français li ñuy wax interprète man nag sama xel moo nëx moo tax dégguma arabe dégguma français dégguma anglais dégguma latin waaye ñeent yooyu laa doon jàng yàllaa ma nattu sama xel dëpp ànd ak ne nag waxoon nañ ma loo xam ne boo ko jàngee mokkal te doo fàtte dañ doon wax ne sabbi isma rabbika soo ko jàngee ba ci sa nuquri uka falaa tansa nga répété loolu juróom-ñaari yoon tafli ko sa baaraam sakk say nopp door a jàng dana dugg te du génn ndax yàllaay wax ak yónnantam ne ko sa nuquri uka danañ la xamal falaa tansa te dootoo ko fàtte. waaw xanaa bu maamul benn njariñ it ñiy jàng moom yóbbaale loolu te ñëppay jàng nag ñëppay jàng moo tax soo duggee ci biir Dakar dana ñuy jam taalibe baay yi fekk kooka dafa réer dafa jaawale ki muy jam du taalibe baay mais dana am kuy jam fekk li muy jam dëgg la. xam nga sa doom nga ñëw xool muqaddam bi mu àndat julli jot du julli bu oor jotee mu togg lekk di fecc di jaxasoo góor ak jigéen say waajur bu ñu waxee nga weddi leen soo ñëwee mu ne la waaw góor ñoom am lañ yow aarif nga bokkatu leen fu ngeen nekk di séparer nit ñi ak seen doom kooku maa ngi waat ci yàlla ma ngi ca peng ma ngi ca xarfu bàyyi ca peng sequt ak bàyyi dara. man de sama daayira ñëpp xam nañ ko ku redoublé ma dàq la man sama daayira ku redoublé ma dàq la man kañ naqari xel gi ci man la yem waaye ñi ànd ak man moom jàng rek mbaa nga abal ma sama daayira. xam nga lu tax dama dul nangu nga redoubler sa parents yi di ko askan Baye Niass te Baye Niass du ci dara ku joteeg sa waajur danaa la yóbbu nga tuubali ko su ngeen jubóowut danga ma baal sama daayira gone bu déggalut ay waajuram su la wanee ne tey yow laa déggalit bu subaa du la déggal ndax ka ko indi ci àddina bi déggalatu ko teggoowut ak moom Cheikh Ibrahima musta cautionné loolu musu ko cautionné jigéen juy sëy am problème ak sa jëkkër ma dem fekk yaa tooñ da nga tuubal sa jëkkër mbaa nga génn sama daayira loolu moom ñi ma xam yëpp xam nañ ko ay loi la yu ma bind daayira bi ñëpp xam ko dafa am benn bés benn xale bu jigéen seen premier semestre génn ñëpp andi seen bulletin yi moom andiwul bulletin am su ma ne ko diw an sa bulletin rek mu ne jotaguma ko ma ne ko benn bés ma ne ko jotagoo ko ma daal di taal sama oto rek dem seen école ma ñëw ci principal bi ne ko diw de laa soxla woon bulletin am mu ne ma yaay baayam ma ne ko déedéet mu ne nijaayam nga ma ne ko déedéet mu ne ma lanam nga ma ne ko maay wasila mu ne luy loolu ma ne ko li ngeen di tuddee yéen sëriñ mu ne lii de maa ngi koy door a gis sëriñ bu ñëw di seet si ab taalibeem ay résultat am ma ne ko dama koo exiger sama daayira bi ñëpp indi nañ seen bulletin yi indiwut te ñi mbokkat école bi indi nañ te moom indiwut ma xam ne kon moo ko fi baax comme bëggut koo bu ko jëlee dootu ma mën a wax jotaguma ci mu wëcc ko fi ne ma jotaguma ci ñu jox ma bulletin bi ma ñëw xool mu am moyenne 8 ma xool gis absence yi ñeenti fan la absenté ma toppatoo ko xam ne absence yi absence justifiée la wér na ne bés yooyu am na ngànt ñu ñëw ñu jàngal dars bi ba pare rek ma ne ko toogal mu toog ma ne ko am sa bulletin mu ne jotaguma ci ma ne ko wax nga dëgg jotagoo ci daal dina roseet bulletin bi ne ko mi ngi nii xamoon nga ne amoo moyen loolu tax nga wàcc ko fa di ma naxee nag jotaguma ci parce que jëloo ko sa nawle yi jël nañ ma ne ko am sa bulletin abal ma nag daayira bi su may conférence soo fa ñëwee danaa jël micro bi wax ko nit ñëpp su may gàmmu lu gàmmu gi neex su ma la séenee danaa ko wax ñëpp te danaa la joxoñ ba nit ñi gis la daayira waxi noppi wala dars ci sama kër gi sama kër it bu fi duggati mu toog nit ñëpp di dem mu toog di jooy yu métti ma dugg ci biir mu ñëw toog ci sama pegg mu ma sëriñ bi ma ne ko mu ne ma bëggoon nga may ma wax tuuti ma ne ko mu ne ma lillaahi wa rasuuli boo ma génnee daayira bi rek danaa dee billaahi lii mooy sama dund boo ma koy génnee ma dee ma ne ko déet man sama charte xamoon nga ko mu ne ma sëriñ bi ma ne ko mu ne ma deuxième semestre bi danaa jàll ma ne ko moyenne ñaata ngay am mu ne 10 ma ne ko soo amee 10 doo jàll 10 multiplié par 2 égale 20 20 boo ci yokkee 8 28 la soo ko divisé par 3 doo am 10 ma ne ko ñaari moyenne bi nga mujj a am la ñuy multiplier par 2 yokk ci bi nga njëkkoon a am diviser ko par 3 soo amul 10 doo jàll kon loo war a am pour jàll mu ne ma 12
ma ne ko loolu moom d'accord na da nga am 12 mu ne ma waaw charte bi daal mooy sëriñ bi may ma rek ma continuer ci daayira bi lillahi wali rasuli billahi boo ma arrêté ma dee. ma ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla boo indee 12 ma nit ma garanti la ci jëmmi Cheikh Ibrahim nga am BFM mu am 12,83 ñuy def seen examen yi ma dem Italie keroog bi ñuy war a joxe seen résultat yi damaa jóg ci kër gi ma nekkoon dem ci cabine bi ma oote seen kër yaayam ne ma dem na jëli résultat bi ma toogaat tuuti ootewaat yaayam ne ma yegg seegu ma toogaat tuuti ootewaat yaayam ne ma moo nekk noonu ci buntu kër gi di sikkar di ñëw te su jàllutoon du sikkar mu yegg si ñu jox ko benn sëriñ bi rek wax rek sànni téléphone bi maa ngi dégg yaayam naan ko boo tojee sama téléphone bi naan ko bu tojee téléphone bi gannaaw jàll na ñu jëndal la téléphone rek cooli jeex kon moom la mu waxoon def na ko man it la ma ko ñaanaloon yàlla suturaal na ma nangu. gis nga ku la fi bëgg a jël muy muqaddam bu la fi bëgg a jël dugal la ci siège bu duwut Baye Niass Baye mu ne toppandoor bonut mais toppandoor lu bon na muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass du teqale nit ak ay waajuram du bañloo nit jàng du ko utiliser du ko saslum attanut xale bi boo ne ko andil ma 50,000 mooy bu dee jigéen nga ne ko jaayal sa bopp bu dee góor nga ne ko sàccil Baay moom ne na ci alquran ju wér ak leeru lay yare ay taalibeem amul nërmal ci leneen lii la ku la fi bëgg a indi leneen sa doom nekk ci ne ko duni am na muqaddam yoo xam ne koñ bañ nekk rek lañ sañ a defee la ñuy def bés buñ ko génnee jëm Medina rek taxañ bukki bi rek gas ak kàmb suul ko ci buñ ñibsee lañ koy door a summiyaat kenn rek ay sëriñ mooy Baay ku dul moom rek da ngaa tànk ci mbalka mi rek naan Cheikh Abdou Aziz léegi dàq na ak sëriñ ci boppam bëgg ma ko jox ne ma sëriñ bi ndax man danaa ko nangoo jël te man ma am sëriñ ma koy delloo sama sëriñ ndax sama sëriñ dana ko nangoo jël man de fii laa toog Baaba Lamine jóg taxaw moo ñang di wax ci ziyaare bi daal di ne ko Baaba yaay Baay Ñas Baaba yaay Baay yaramam tàng taalibe yu yuuxu bi Baaba jëlee ne duma Baay bu ma kenn waxati yaay Baay doomi Baay laa waaye duma Baay ah bi ma jëlee nag man it ma jël pont bi rek teg ci rek daajaat mu gën a dem ma ne ko Baaba nag li la waa ji waxoon nga di ko weddi da nga koo dëggal mu ne ma ma ne ko daf ne la yaay Baay nga ne ko duma Baay waaye doomi Baay laa mu ne waaw ma ne ko ñii jaay mango kenn mosut a dégg ñuy wax ne jaaykat yi doomi mango jaay mango rek la ñuy wax kenn mosut a wax jaaykati doomi mango jaaykati mango rek la ñuy wax kon kañ kuy jaay doom bi mango ngay jaay kon kañ doom bi mooy mango nit ñëpp daal di nangu moom it mu daal di nangu parce que li tax ma jàmb ko foofa la mën a nekk man ma jëriñu Aziz it ka fëlam xonqal bëtam kooka lay def Baay Ñasam pour mu jëriñu waaye na fekk nag Baaba yaree ma ni Baay di yaree man ma yaree keneen ni Baay di yaree kooka yaree keneen ni Baay di yaree temps bu wàccee ligne bi jëriñu amatut kooku nag oseel bu dee sa doom bu dee sa jarbaat lu mu mënti doon defal volte-face récupérer ji sa nit am na benn waaye day ba mu gisee benn cheikhu murabbi te li gën a garaaw ma nga Kaolack sol kiloot taal cigarette am ndem cigarette la yem ay taalibe wër ko muy xëcc di ëf mu ne ci yàlla la leen di waxtaanal kiloot lay sol teg ab mool toog ci taalibe yi wër ko waaw léeg-léeg mu bind ñu ne ma nga aras te ci mool la nekkut aras mool ci la toog bu kenn nax kenn gis nga Baay ni mel daraa ci nëbbatuwut firi na alquran ba mu jeex kaset yaa ngi fi ku ko soxla boo ko soxlaa kaset boo ko soxlaa CD yemu ci benn naar gànnaar tëju na ak kaset yi pendant 44 ans bind ko téere bi mi ngi am fi zilaali tafsir mi ngi dem benn naar gànnaar mooy déglu kaset di bind li Baay di wax ndax Baay firi na alquran ba mu jeex ci olof firi na alquran ba mu jeex ci arab mooy nit ku ñuul ku njëkk a firi gàddu kaamili alquran yore woo Jalaalayni yore woo ci tafasir yi ñu xam yépp nga yore Jalaalayni nekk à l'âge de moins de 30 de 25 ans yaa ngi am 27 ans kon di firi alquran te téye woo Jalaalayni di jàng yaxe alquran bi
di firi ñi lay déglu seede ne wax nga lu nekkut ci Jalaalayni te am na ñaari yoon place yoo xam ne Jalaalayni juum na fa te bi mu ci yegsee daf ne Jalaalayni fii dëggam rëcc na te bàyyi nu la mel déglu na Busayri muy Hamziyam bi muy tagg yónnantu bi ba mu yàgg yaramam tàng mu ne yónnantu bi dafa mel ni yàlla daf laa laaj noo bëgg ma bindee la nga wax ko mu bindee la noonu bàyyi ne ko yaa ma gën a dégg arab waaye maa la gën a dégg yónnantu bi yàlla bindut yónnantu bi ci ni neex yónnantu bi ci ni ko neex moom yàlla ca la ko bind parce que yàllaa gën a mat yónnantu bi gis nga danay wax ne même yu ndaw yi sax détails yu ndaw yi sax su ci bàyyi yeggee rek jeexal lépp fii Sénégal dañ fi daan werante ne booy soccoo socc bu tooy sa koor yàqu na bi wax ji yeggee ci bàyyi bu ne ñooñu day gëmee naa ci ne du ñuy jàpp ndax ndox a gën a tooy socc su fekkee ne ñu ngi jàpp ñu ngi gën a tax li coow li jeex na coow li jeex na démb maa ngi koy nettali ci gàmmo démb ci gàmmo gi ma nekk ci guddi maa ngi koy nettali bàyyi dafa ñëw ñuy bay altine ci tool yi séeréer si dañuy bañ bay altine ñu kalaame ji ko chef convoqué bàyyi séeréer yi ñëw bàyyi ne ko chef lu ñu ma convoqué mu ne ko séeréer yi ñaar ñoo la convoqué mu ne lu ñu wax mu ne lu ngeen wax ñu ne sëriñ bi dafay bay altine bàyyi ne chef waxal séeréer si ne leen bayuma altine samay tool laay bay ñu ree chef ree bàyyi tàllal ñu tàllal mu ñaan jóg dem mëqandoor fëriñ koo yemati lor seen sëriñ moom rek moo nit ku ñuul ku taxaw jaamatul Azhar jiite leen lu tax ñu nangu parce que xam nañ ne moo leen raw académie des recherches scientifiques bi ñuy dajale julli ci àddina bi keroog bi ñëpp di dajee ñu di ko ubbi vice président de la république moo wax recteur université bi moo wax recteur yi institution bi moo wax ñu ne discours nag duñ fi nekk ku nekk ñu jox la julli ci àddina bi yëpp nañ tànn kenn mu wax ci turi julli ci àddina bi yëpp ñoom ñëpp ñu proposé Baye à l'unanimité Baye jóg taxaw ci digg ñu weex ñi représenté julli ci àddina bi yëpp wax ci seen tur discours bi maa ngi ko yore soo dindee muqaddima bi dindi xaatima bi te jamono ju ñëw dëppoog discours bi parce que kuy lire écran yàlla nag loo wax mu sax ni alquran saxee doxloo yónnantu bi muy dox ma ne ko yónnantu bi su ma nee addina bi yëpp di dox di jàng Jawharatul Kamal muy ànd ak ñoom sama tukki su ndaw sii du ko sonal ci dara fekkee ne man na géew bu tijaan yi nekk mu nekk fa te loolu wér na waaye ndax da yónnantu Cheikh Tidiane ndax dafay xaar ba juróom-ñaareeli péris Jawharatul Kamal lal Cheikhu Tidiane téye Cheikhu Tidiane di tudd Cheikhu Tidiane ba pare di xaar du cere du teqalikoo mukk ak soq du teqalikoo mukk ak per du teqalikoo mukk ak dugub parce que musut koo ñàkk a doon te du ko ñàkk a doon soo ko xamul nag dégg gi dafay jafe li amul werante yàlla fayanteeg yow li amul benn werante mooy ki ngeen jàpp ku jara jàpp la ci sharia ku jara jàpp la ci tariqa ku jara jàpp la ci xaqiqa moom rek lañu war a jàpp wala gaañ naa ci sharia Baay ku jara jàpp la ndax du wàññi dara ci li yónnantu bi doon def ci tariqa ku jara jàpp la du wàññi du yokk li Cheikhu Tidiane andi woon mais ci xaqiqa ku jaarut ci moom doo fëlëbu xam nga bu fekkoon ne jëmm ju rafet sax moo doy sëriñ Baay doy na sëriñ bu fekkee ne tabe moo doy sëriñ Baay doy na sëriñ bu fekkee ne lewet moo doy sëriñ Baay doy na sëriñ bu fekkee ne am fulla moo doy sëriñ Baay doy na sëriñ bu fekkee ne ñàkk complexe moo doy sëriñ Baay doy na sëriñ bala ngaa yéem Baay mu taseeg borom xam-xam yi arab yi ci àddina bi yëpp mufti àddina bi yëpp buñ taseeg moom mu di leen jàngal jaamitul Azhar groupe bi njëkk andi ñuy ay arab doon juróomi nit ñu ñëw ñooñu doon jàngal ci maaxat bi ñuy ñëw Cheikhul Azhar daf ne leen woon yéen a ngi dem ci dëkk boo xam ne nag da ngeen fa jàngale da ngeen fa jàng yéen da ngeen jàngal gone yi waaye kilifa ga dana leen jàngal Abdou Hamid mu ne mës ta gëm loolu mu ne bàyyi saxalal leen suñ jumee julli ji fajar buñ ñëwee mu ndékkeeg ñoom buñ ndékkee nag mu ne xaaral ma soññ kilifa gi bi ñëwee rek mu daal di tëgg Baay benn xadis ne ko noo déggee xadis nangam
parce que téere nangam hadis nangam nekkoon na ci waaye dañ koo soppi nangam ak nangam bàyyi ne ko maa tax ñu soppi ko. baatab sëw daa u bii nii wérut sëw la mina suu'i walay sa mina suudi ndax ñuul la ñuy dëppalanteeg weex baax ñu dëppalante ko ak bon mais ñuul ak bon kenn du ko ak baax kenn du ko dëppalante ne ko hadis bii da ngeen cee juum du sëw la dindi leen deel ngeen andi cëkkant ñu dindi deel andi cëkkant mu dëppoo ak li yonent bi war a wax mu ne ko maa ko corrigé ñoog moom benn bés bàyyi yëkkati sabilu salaam fii ibqaayil maqaam jox ko mu dem liir ne ko ku bind lii mu ne ko man dañ ne woon dañu dindi maqaama Ibrahima fi mu nekk ndax dafay xatal tawaafukaay bi ma opposé leen ca laa dem di bind lii bañ ma gañee ci wote ñu dem di dindi maqaama Ibrahima kaaba gi di yëngatu ñu xam ne ku dajji maqaama Ibrahima da nga dajji kaaba gi te ku dajji kaaba gi da nga dajji àddina bi ñetti kaaba ñoo am benn du manqué su ñetti kaaba yi benn bu ci manqué rek àddina tukki benn bi mooy kaaba gi nekk màgg benn bi mooy baytul maamuur ci kaw ñetteel bi aarif buy dem rek xolam bi kaaba la aarif buy dem rek xolam bi kaaba la moo tax ndaw si féeyoon ci yàlla dafa toog di tawaaf naan sama soppe bi yàlla bu ma yàlla teqaleeg moom góor gi dend ak moom ba mu yàgg rek mu ne ko yow yaa ñàkk jom yow di ñëw fii nii amoo dara looy wax ci tawaaf bi lu may di fiy wax say far mu ne tekk xool waaji ba mu yàgg mu ne ko maa yërëm xeer wuy wër xeer nit ci luñ ko bind du suuf bu tooy baag boo ba rek la di waaye xeer la xeer wu tooy la rek di mu ne ko maa yërëm xeer wuy wër xeer mu settantalwaat wax ji xam ne kii jigéen ju kawe la mu door a dégg wax ji mu ne ko maa ngi jéggalu mu ne ko jéggal naa la ca maqaama ba nga toll woon bi nga may xas waaye yëkkati naa la ci maqaama bi nga toll bi nga déggee sama wax aarif fu muy demee rek mi ngi ànd ak kaabaam moo tax waa ji ne woon nelawi aarif moo gën jullik am nelawi aarif moo gën jullik am ngay añ moo gën am buy julli parce que yàlla ni mu waxee ne julli leen noonu la waxee ne lekk leen noonu la waxee ne naan leen boo ci jàpp ne jaamu yàlla tax nga di ko def rek jaamu yàlla la yàlla digle na ci alquran lekk ak naan kon su diglee julli nga julli def ko jaamu yàlla soo lekkee ci jaamu yàlla la bokk soo naanee ci jaamu yàlla la bokk waaye na nga ko yemale ci charti fam toog waaye tant que mënoo gis ne loolu jaamu yàlla la duut jaamu yàlla ci yow bu boobaa nag këpp-këppi Aziz yàlla na yàlla barkeel mbooloo mi su ma sañoon may fanaan ak yéen di wax ba bët set ki ñu war a wax ci moom li ñu war a wax ci moom du jeex xasida bi nga doon jàng bay laaj borom fu mu ko waxee daf ne antal munaadi anal mulabbi yow yaa oote ne ko man maa uyu bàyyi ñoddi ko mu dugg ci fanaaw ne ko bal anta naadi sumal mulabbi fee daf ne bàyyi yaa oote maa uyu yaramam tàng mu yéeg fekki bàyyi daal di ne ko wala sax yow yaa oote te yaa uyu bal anta naadi sumal mulabbi lisa ujibtu looloo tax ma uy si la waaye nag xoolal ba muy tëj daf ne tammat maqaali bila kamaali tammat maqaali bila kamaali li ma waroon a wax jeex na tàkk waaye ki ma war a wax ci moom jeexagut mu ne lisa wa samaytu naylul amaani mu ne sama xasida bii maa ko tuddee jot sa càkkutéef moo tax taalibe baay bu sa yaram tàng ba nekkatoo fi soo jàngee alfu salaati loo ci def tawassul mu nangu mais il faut nga yéeg ca maqaama ba nag door a jàng alfu salaati soxla soo am lum rëy soo toogee kuusi jàng fa alfu salaati soxla si faju maa ko wax mais na fekk na nga toog ca maqaama ba boo toogut ca maqaama ba daara ku toog ci suuf rek la wax ay baat mais jàng alfu salaati ci kuusi te fuñ xamee yàlla rek kuusi la waaye nag am na kuusi fa bàyyi doon fëlëmee naar gànnaar yi non xam nga bàyyi dafa jommal àddina bi naar gànnaar shérif weex tal di borom xam-xam di borom juddu di borom wërsëg mu taseeg Cheikh Ibrahima Niass bàyyi wulli ko mu dem ca tooli kóosi ya di konko di ŋoosi di gas di tar di bàcc di bees 41 naar gànnaar ñoo dee ñu suul leen kóosi 41 naar gànnaar ñoo dee ñu suul leen kóosi am na koo xam ne biñ koy suul bàyyi dafa jiitu ci kàmb gi
ñu jox ko mu ne laa ilaha illallah mbooloo mi àndale ne Muhammad rasulullah ñetti yoon bàyyi yoor ne est-ce que billaay sang bi moo gaaw ba ma koy yoor yonantu bi la ko jël jàll ak moom aljanna fam daan binnee moom kenn liñ séddoo ñun ñëpp foo dem ci àddina bi aarif yi liñ dajale yëpp ci benn mbuus rek lañ ko soloon mu tudd Ibra Asta di dox ak moom su yaramam tàngee mu jógee Bulayda biir kër Maam Alaaji Abdoulaye gi mbedd moomu romb jàkka ji romb jumaa ji moo tudd Bulayda bu Cheikh na Ahmada Tidiane fa la daan jaar su demee di xaal rongo ñi di toq mu def tànki neen def boppi neen karaw gi ne sañ garab gum noppalu mu wow te sañu te wowal garab yi mu bipp ñetti nit di leen wéttali ko Cheikhou Faye ci gàmm bi ci la bokk ma Abdou Niang ci la bokk borom alfu salaat waaye góor guy ak góor ak séeréer gu ñuy wax Cheikhou Teneng Faye ci la bokk ñooñu la bàyyi jës bu di leen wéttalikoo pour garab yi bañ a tee wow mu dem ba am ndigal li nag gàmmo jot muy sikkar di binni roxo yi gindeeku borom roxo yi daanu ñu pare mu commencé sóob ma Abdou Niang kii nu mu tudd ci Alaaji Babou Diagne moo njëkk a ñëw ci baay ne ko sóob ma mooy nijaay sëriñ maamu mu sóob leen ñu dugg ci àll bi di dox xijaab yi di dellu siyaat loola nag ba léegi mi ngi law mais modernisation fu nekk la xam nga ñun ñi ngi téye suñ kurus yi soo demaan ci ahlu sufa am nañ ko ahlu sufa amoon nañ ko su ma génneewul sama bos ñu ne amul kurus nit ñi lu ñu wax rek la ñuy seet daay rek ma génne ñi nañ fee toog naan duy wér du amul sax kurus mi ngi nii gis nga lii amoon na ci jamono yónnantu bi ahlu sufa dañ daan am mbuus def ci téeméeri xooxi tàndarma suñ jàngee Fatiha astaghfirullah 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 ba téeméeri xooxi tàndarma yi jeex allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ba téeméer bi jeex ñu laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba téeméer bi jeex ñun ñu gën a moderne nas ko ci benn buum téye ko foo dem ànd ak moom mu rafet ngay wax la ahlu sufa doon wax bi siixa awsa wa ajmal wa akmal wa anwar min as-saabiqi loola di ñu omat di ñu yóbbu mu ñuy yegg ci fenn fi kon modernisation dafa am léegi da ngay xëy sóobu ndekki mburu ak café bu am beurre wala fromage bu la neexee sax ñu yokkal la ci saucisson añ ceeb bu jën bu am roof ñëw reer ceeb ñëw reer cere taalaale di tëdd ci mat la di dem ci sa course gi ngay jaar ci baat yu ndaw béy ba soxla la ñoddi la nga fëlamu gisatoo dara lu dul jëmm ja yow sax sa bopp ca jëmm ja nga koy gis nga oote dëgg dellu siyaat soobuwaat sa shariatu di rafet sa tariqatu di rafet sa haqiqatu nga di ko dund doo tooñ kenn te ku la tooñ nga jéggal ko doo ragal kenn waaye doo xupp kenn doo agressé kenn te ku la agressé nga wacceekoog bàyyi doo ñekk fayda te doo xiis lii mooy taalibe bàyyi du añaan du ragal du soxor du bañ kenn bàyyi mu ne bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool di ko bañ ndax tey jii su ma ne jamil mii ma delloo ko ci ay waajuram delloo ko ba mu yegg ci maamam fu mu jëm ca aadama man suñ ma dellooyee ci sama maam fu ma jëm ca aadama ñu delloo ñu ci suuf delloo ñu ci ndox delloo ñu ci leer delloo ñu ci leer yóbbu ñu ci leer ak dëgg ñun ñëpp ñu bokk tasee foofa kim dolaa do lim dolaa do fa mu jógee laa jógee kon duma ko bañ ndax su ma ko bañee fañ jógee laa bañ bàyyi bët boobu lay xool nit moo tax du bañ kenn moo tax mu daan préparer ay taalibeem pour bañ kenn mu ne diw nag dafa juum bu leen ko mere ndax bañun ma dafa réer rek Pa Kabir ne ko sëriñ bi ku la bëgg jarul nga naan bëgg leen ko danañ ko bëgg waaye ku la bañit jarul nga naan ko bañ leen ko danañ ko bañ ñun daal ku la bëgg ñu bëgg ko ku la bañ ñu bañ ko ku la song ñu xeex ak moom suñ ko jekkoo duma ko suñ paree nëbbatu la ba sa xol bi wàcc ñu dellu siyaat ci yow waaye taalibe su dëggoo fa ñuy tibbalee sëriñam fa lañ koy tibbalee yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp ñu di ñu tibbalee fa ñuy tibbalee suñ sëriñ bi jaay mawlaana rasulillahi wa ma zalika ala allahi bi azizin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh